samba wala merna lol alu ci nga deug xat nek te mang so han bama la xame ba legi wax deug yalla sama xarit bi mang so ko deug nga ne ma merna bon mer nga genn ci mbedd mi waw ñu la wax lay wala mer de ñu ne auto mbalit ñewut waw mbalit ya nga xassa ku ñu koñ ba nga ubal ah ñi jël mbalit bi neena duñ ko jël de du yoot te tangay bi ñu nek sax waw weñ yi biw mango amna mad nga xamni yoy ni ko weñ beugé waw han lélé gonay dem sen couche yoy gannaaw keur ñu jël couche baak yoy sann ci biir waw ah alaaji bi bo na yoy mi ngi ci buntu keur gi nak ah alaaji xana ñu gas ko waw wa det ana ana ñi ramass mbalit yi néna ñu duñ ko jël dañu grève mer yoon waw ah ana xamoo man xala xamoo yeen dama leena dama leena dañ leen di fay dama leena pièce non pièce ki tok ni sama xarit nga ci ñoo ñu la bok ci ñan dañ kay door dañ ki tok ñi ñoo baye mbalit mi ci buntu kër ñi baye wuñu mbalit mi ci buntu kër gi alaaji yo saay yeen baye mbalit mi ci buntu kër dedet ah du ñun de ngari du ñoo du de ah kon da nga jaawale borom auto yi la muy ma borom borom la nuyul ñay cheikh ñay joxantale loxo ba présenté mako paré nga dem joxantale loxo ñay si ñay si waaw si nuyul ki ñam si si tour bi nan la madani baro madani si madani madani si eh deug na tour bi madani si ni ñu sé mbalit sa ngi ni ki docteur mbalit ni mo meuna rek la mbalit ni ni ko woyé baxul de docteur mbalit musa mbalit ah moy rek la mbalit mi ci rew mi pour rew mi amé problème mbalit madani mi yakoy rek ya musa mbalit ah ci lay yëngu de ci lay liggé parce que madani mi ma déggone moy coordinateur front unitaire mbalit xawma la mbalit man des syndicats du nettoyement yow la mon la waw madani mo rombe mbalit mbalit ma day studio hein wa mbalit mi ngeen baye ci buntu kër gi nak yow yow si fu ngeen ko tek ke madani si waw yag na bëgg ñëw ci kër gi motax nga ne buma andi gan tay na ko andi kay du yomb de tay ko baye mu nuyo ba pare du yomb tay man ak yow madani ngi ni madani nuyol ba nopi du yomb de ya ngok aduna ngok waw ma leen di nuyu fay nañ la di leen gëreem di leen sante ci invitation bara lool na gi ngeen ma defal tay waw di nuyu wa groupe futur media non sa nexala invité wa di nuyu sa nex parce que cheikhou gueye mom sama xarit la wa gaga la donc di nuyu sama bokk yi nga xamni ñom lay liggéey muy ñi ñi tuddé les techniciens de surface wa goor ak jigen di nuyu population sénégalaise di nuyu suñu wajur surtout parce que suñu wajur dañu sonn ci ñu donc di nuyu aussi suñu ñaatigé yi nga xamni ñom lañuy liggéey muy wa entente Dakar ak concessionnaire yi nga xamni moy borom auto yi yi nga xamni ni ñom ñoo taxoon nak mbir mi xaw rebojo fan yi passé waaw ah di nañ ci ñew yow kay ya nango ñew suñu kër gi fi rek wala ma leen ba ngi vraiment content na trop ñew fi ndessane waaw légui wa légui man xam nga lu bakoy laaj madani ñu tax nga taamu métier wu ébouyeur la ngeen woy ñew nan leen métier technicien de surface manam di jël mbalit bi normal ci ay ordures lu tax nga taamu bobu métier wa xam nga tuwab dafa ne nul ne peut bonne question nul ne peut échapper à son destin waaw man limu ci duggal mu nané accident mom ci duggal waaw accident ak par accident parce que bimay jang ba di def première jamono année blanche bi waaw mu coïncider ak ben événement bu metti won fi amone muy radiation policier waaw policier ngon ni dakal sama wajur mo nekkon policier ndaysan bokkon ci ñi nga xamne dañ leen wañi won jamono yoy en 1987 waaw légui nak comme c'était pas évident bon nga nek ak sa wajur mu servir la nation sénégalaise pendant 25 ans et puis biñ koy radié ci en service commandé lañ ko radié accidenté nekkon hôpital radiation bi ñeu yobalé ko comme nak man may suñu taw kër don jang dëkk Sikap Liberté 4 waaw di nuyu au passage wa Sikap Liberté 4 ak wa cité avion wakam fi mo dëkk légui waaw gisone sama wajur nekone ci choono bu metti parce que tamit bu fekke da nga nek taw waaw beug teki am jom jang ba gis ni li fi teki rek moy liggey pour bu taw metti taw do metti même su fekke ni yow mëno defal say wajur sa yow na nga mënal sa bop deug la man mu jaral ma ci année blanche bi ma sacrifier sama jang parce que gisam papa nu mu nekké won yoruñ yor bu rafet ndessam xey jike yegi kër gi commencé tassaro limu meuna tuk même pour assurer la dépense am la ki na la amne won bul gawa sa ngem waaw ba len ko bam para rek ma ñew même pour
lolol dougal ci assurer la défense ko dañ jafé jafé lol légui nak man taw la gis na choono yi man légui nak jamono yoy Mamadou Diop mo don maire Dakar yagna en 1992 waaw événement 77 bi nga xamné mom la Youssou Ndour don way jamono yoy quartier don rivaliser d'ardeur don monument yi peinture garab yi defar monument yi nettoyer dal waaw nawetan yi ñew gaay di rivaliser jamono yoy nak sias am problème Bisias ñoy ñan moy la fi nekkon di jël mbalini Aladji Sias Sias suñu bokk yi fi nekkon Bisias am problème waaw amone ben association bu mag bu tudon Kamkit waaw amako du ndjay moko don diriger suñu président légui na ci la né na association des quartiers yi du fexé ba jëma gérer sen micro environnement parce dañu gis ni Bisias am problème mbal mi dafa ñewon xous ci koñ yi jaxalon askan yi jaxalon mairie bi léna Mamadou Diop amone idée né légui nak lay da ba lekkolo association yi pour que ñom ñu mëna jël en charge sen micro environnement manam légui comme auto bi chaque jour la doon ñew ñun légui nañu dugg ci biir quartier yi jamono yoy ma doon secrétaire général amical des jeunes de liberté 4 légui ay coordinateur après syndicat bi ci lañu front unitaire des syndicats dama ci dugg dama ci dugg amulone syndicat donc sensibilisation la ci duggé won doon expliquer kër yi né len légui bu len gënëte umbal ni chaque jour dé len ko gënné légui ñetti fan par bëss ñu xaj Dakar en deux parties diko dalé Cap Manuel ba Gueul Tapé ñom lundi mercredi vendredi lamba mu la auto bi doon ñew liko dalé won Gueul Tapé ba la zone rurale diko jëme yeen jam ñaajo sebi xotan ñoy mercredi vendredi samedi ligi nak la xam nga ni lolu mbali dal na xassawal ci kër yi wa d'accord na waye mom wa waxaruma yegale tout rek pour nga xam le fal naka la ñu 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 introduction bi dafa yag te wala legi nak bima ci dama na ba lolu soti legi nak ñu nak legi ñu nak legi nak laal laal mbali la ku bugul bayyi dañu sensibilisation jere ñu le legi da ngeen di laal mbali da ngeen di liggey jamono yu amulon tasseuse ay camion à ciel ouvert moy camion souf geej yi gënal camion ngogni waajur madani bu ñu wax sumay waajur ñu neuma bu fekke ne bëgg ko def madani dinañ la ñaanal ci la ci duggé nak nonu bu soko won da amon gel ñewon ñu waaw amona amona do gel mur bi du sa légui légui dama lay raconté ben anecdote jamono yoy waaw amona ben cioro bo xamné suñu kër yi ño jëlo won waaw su auto mbali bi né pep klaxoné waaw ya nga ci auto ba tek ma ngi anek sama gaay sa gaay ño ñan moy technicien de surface technicien de surface waaw comme liberté 4 ñun ñoo def lo xamné lu kenn li yéme ay boy town dëkk ci quartier muy goor ay jigen di liggéey ci mbali ni comme ça waaw légui bu auto bi né pip bu auto bi né pip suma ñëw ba tim sen koñ suma seen rek day na pocet dug sen biir kër daw waaw mam gal bi waaw mais papa mak yaam ñom biñ togué ak sen famille jamono tangay xam comme ñu sigab ñep dañuy gën ci bëdd bi ñun bu ñu ñëwé di jël mbal mi da la doon jaaxal dal naka lay gisé ay jeune di def métier bi toll non mais sen waju dañ mëna xol na ma ki ku am jom la parce que naka lay mune and ak ay jeune ci beccëk au vu et au su de tout le monde automatiquement né pip gayb genn mel ay extraterrestre métier bu noble ma ñew ma ñew ma d'accord na ñu jëlul mbalit ni musiba am nanguna fever yi dubbu nanguna de way métier gënu ko noble comme mi nanguna ana gel ba mu jigen continuer wa det waye nak xam nga jamono yu suma say mu ñew ci beccëk bi wa comme tamay takhrit ana sama gaay mais su gude ma dor nice dor jek ma sha Allah suma ñew dug ci kër gi par bu bëgguma won dama ko ne may xaliss bi may xaliss bu jubi la mais cheikh technicien de surface yi ñu dañ leen am du keer war leen na gëreum liggéey bu noble la jël mbalit ñun nit ko ñuul ñun ñoy xol bi liggéey ñoo goor ni da ko wala def bi liggéey nit wala ko def ñeñe ñi ñana ña xam nga lu yees sacc ci fen ak taxawalu ak am xaliss europe jël mbali ak fi senegal wa legui ñu alaaji ni buñu jëlul mbali ñun fuñu jëm mama jaaxal wa dina la wax leen febar duñu lay duñu dé bal de kën du ko lek gatcha nga la ma yeen wa ok d'accord na dé mais dama ni ku ñëmé ku né dañ la dé no lo la wax nako papam dañ ko rajji wa moy da ko bëgg wootu ci kër gi wa jappalé ko wa nga défé né bo bëggé jappalé sa papa ku ne xamna nak jamono joju kon ligéy mbalit amul won xaliss senegal nak amul won xaliss amul won xaliss jamono joju non jamono yoy dañ ko don def bénévolement parce que sen quartier nu mu mel ndax amna ñu grève won amna ñu bayyi nga ci ñam dara auto yi ñewatu ñu wa mais jamono yoy sias budget 200 millions la amone wa mais tay budget fi may wax yow 10 milliards la ah alors mbal tangi dox mais bobu daan nga ci ñam dara loy yobu kër ga mais man premier salaire bi ma fu ñëk fayé ko ci mbal bi juroomi junni la 25 000 francs alors waaw mais 25 000 francs nak al cheikh lolou beug dimbali sa papa legui xam nga 25 000 francs yoy waaw manam pour nga jor ko da ngay daw sa papa mais zara yokuna
waye nak comme nañ comme nañ dafa am évolution jamono sias ba jamono entente caracar waaw amna évolution lima deg aladi yoxul de hein amna évolution bu bi ci la deg 52000 par mois deg na agent ak liguey ba ci yag de balé ba ci yag ni keul nang de xam nga fan yi rek amna ko balé ba ci yag ni ma ndek ci ndek ji ñew tie balé bi ni mu défé ni deg na xarit bi nako wa say lan la xana ça va pas mu ni ko han ni keul nang han deg na société ba ñako embossé 100000 francs lañu yobbu seen keur han ki wax kay ci radio bi néna le 24 lañuy arrêté pointage bi té dimanche bokku ci ñenti dimanche kèn dula pointé fébaral bay bëgg dé kèn dula pointé du yoon 2400 la par jour xoma 2200 ñu leni tous ces mew mois bi di 5000 52000 francs té bon fébaré ñu dag ko mo ñewul ñu dag ko buñ la ligéelo 3 mois xoma 6 mois 3 mois xoma 6 mois dal dañuy arrêté contrat bi nga tek 1 mois parce que buñ la ligéelo ñaari 6 mois ko la wara embossé la wara embossé lool lañuy daw ñi ngi dacc lu nguru ni len jox mew lolu la la lolu mew deg na masque masque wa legi masque ben masque wer ak wer ak wer ak mo roblo te sax ñu war leena jox masque non xam nga li cheikh di wax ni yow man fi ku fi ñew dama lay ankel lay soko xeyna ñooñu bokku ñu entente caracar ñan lañ damay wax lu leer xam nga ñi ngeen di gis ñu liggey ci bal bi amna wa agerout waaw moy ñi toll yene tenue verte ki ci yor ñi dé war nga xam kan la dé defal nank kam bu doon lolu ñun yor nañu mutuelle de santé man yalla fa def man ma jité mutuelle de santé travailleur nettoyant moi man daan yow da ngay nek ci mbalit mi do xam ki dé kan la fan la xaaral defal nank ni expliquer rek damay expliquer xam nga li ñi liggey ci mbalit dañu bari waaw mais entente caracar mo yoré le balayage djéri ak collecte bi ñu tuddé porte à porte waaw gis nga yoy muy wax non xeyna mu na xewé fenen mais ñun fi nga xamné fa lañ né waaw tay bo sello buñu jëk ba ci gestion informelle mo amul waaw mais tay dañ leena embauché ils ont des contrats à durée indéterminée ay CDI lañ am lolu baax na ñu leen di versel IPRES waaw c'est bien ñu leen di versel en tant que caracar caisse de sécurité sociale waaw salaire yi dañ ko bancariser travailler ay carte gab lañ am super kon légui dafa am ño xamné xana dañ leena jël ci nu tuddu ay volontaire wa légui xaram ay xam nga ko ño xamné da ngay jël nit ñu dem jël ñeneen xam nga en tant que caracar dafa am un programme bi nga xamné li nane nettoyement dafa bok ci li tuddé transfert de compétence collectivité locale yi ñokoy gérer légui ñooñu ñom ño wara jël mbalitu askan yi wala balayer les grandes artères légui na lolou mu wax na dogo motax man la ñooñu dé yeguma ko fu mu amé ci entente caracar man mi nga xamné ni ma jidé syndicat bi geug bi majoritaire ci entente caracar lima la wax ni xam nga fuñ ko waxé ci teus waja wax ma dégg ma ngi tok sama auto ma dégg non li nga wax xam nga lan la waja fatou gis nga ñu dem diko jalé 100000 francs té wonuma ni fébaron na wa légui xam nga non parce que wa légui yoy mom bu doon entente caracar la dina la ñëw fi na la cheikhou li nga wax lolu amna wa légui mais du sen domaine ya dédét wa légui xéna fénen la xewé wa d'accord na wa légui mais pour walé ni pour lim wax ni tay dafa am évolution bu ñëk ba gestion informelle mo amone liguey taf yëngal mo amone waaw da ngay tok juroom ben wër kenn do la fay ngay tok ay le 32 lañ lay fay ci lolu la bëgg ñëw moy le droit des ex travailleurs de ama ñoñu doon ça dégg nga fi ñu doon grève de faim ci affaire mbalit bi waaw di def ay sitting waaw di marche waaw ci affaire mbalit lu bari lolu ñoñu di réclamer sen droit moy ex travailleurs de ama ñu dakk leen ba légui kenn fayu len sen droit sa ñu ñoo ñan lañ fu lañ loolu bokku ci Dakar xam leer loolu waaw bokku na sax ci limu fi gëna andi hmm parce que man mi wax yow kada ama senegal la nekkon fayo len extra vailleur ama senegal dafa signé won ak contrat ak gouvernement bi passé won moy gouvernement Ablaye Wade un contrat de 25 ans hmm en moins de 5 ans ñu dag contrat biñ dagé contrat bi mu amul 1800 travailleurs yi ci nekkon ci bir 1800 travailleurs yoy ñu dakk ci 327 fay leen ay droit légaux fay leen seen ndampay seen droit ñu dem mu dess 1500 yi nga xamne muy ñun ñi tudé les rescapés ñoñu la entente caracar reprendre mais biñu leen reprendre daf ci am li ñu tudé préjudice moral et financier manam ci biir contrat 25 ans daf ci am ño nga xamne dañu amone ay problème ak banque bi ñi banque bi saisir seen bien ñi amone ay prêt manam liñ leen fay motul sax li nga xamne tay waron nañ dundal seen kër biñu évaluer le préjudice mu nek 3 milliards comme liñu nane les hommes partent les institutions demeurent dafa am liñu tuddé la continuité de l'état képp ku don nak da ngay don actif ak passif
légui nak ñi nga xamné ño doon mbir mi ñu mandaté ma man en tant que coordinateur pour que président Macky Sall bi nga mo fi né que 1800 travailleurs yoy tay ñi ngi demander à ce que préjudice moral et financier bobu ñu fay leen seeni droit leen ko fay way parce que droit yoy moy tax ñu éviter ay grève de la faim ñu éviter ay marche ñu éviter ay baye mbalit mi ci mbéd lu jaruko té nak ñi état ba nga jël xaliss bo xamné ni état ba nga jël xaliss diko duggal fenen fo xamné ni ñun ñi nga xamné ñoo ñi gis ñun ñoy jël mbalit président de la république ñoy jël mbalit premier ministre ñoy jël mbalit président assemblée ñoy jël mbalit askan wi forcément ñoo ñu fokk mala ke yeur mëna nek ci ñoo donc ñoy ko mbalit rek ay mbalit tubab kon amal na mais donc comme aujourd'hui bi nga gis fi actuellement ni mbalit mi ngay gis actuellement ni li doy war moy que gaay dañuy tekkale europe ak afrique ou bien plus particulièrement sénégal fi mbalit mi duñ ko trier donc bo xolé jafé jafé yoy motax travailleurs ñom ñu xey ñu né droit yoy nga xamné amel nañ leen ko ba ila yow mi di dañ ko demander autorité yi nga xamné ñom ñoo doon ligéy lo doon jamburi parce que ñom ñoko mom xam nga motax da am problème yow fan lañ la embauché yow en tant que caracar lañ embauché ñun yow lan nga koy ligéy man je suis en même temps inspecteur du nettoyement en dehors de mes activités syndicales yow do dem ci terrain bi légi dama dou terrain la ci terrain bi la meus di né waaw man dama don kepp mbali dama don balayé don kepp waaw xamna ko mais légui dafa tok légui nak bima nekké inspecteur waaw mané gaay comme xar lay wéssu mboté waaw waaw légui nak fukkay taxé cravate ma tak fa cravate waaw fuñu solé costume ma sol fa costume fuñu solé mbazin ma sol fa mbazin kaas dem rencontre autorité parce que autorité boy dem diko réclamer maran jëlal na ay mbir non bul ñëw ci loolu xamna ñu fa nga bëgg ñëw na la wara costume da nga wax donc su féké ni sénégalais nga su féké ni ngeen bayil askan wi bañ fo touri pour lan waaw lolou dina ci ñew mais xam nga fuma ko bëgg ñew waaw yow cheikh nano moy gis nga ñom sen problème du mëna régler wu lutax cheikh xam lutax parce que man mënuma comprendre comme li nga wax ni dañ ko légui dañ ko professionnaliser et tout d'accord mu nekk ci 1532 agents yi nga xam ni ñoo nekk sur le terrain ñoo xam ni embauché nañ leen di job n'est-ce pas 1532 embauché nañ leen embauché waaw ok mais ci lolu mu am 6 syndicats waaw 6 lolu dafa mëna nekk ci 1532 agents nga am 6 syndicats en tant caracar nak amna 6 syndicats lolu aussi lolu tibe dafa doy war lolu aussi bokku na ci 6 ci li gëna tardé liggéey kat yi waaw tan ngeen def nan ngeen def am 6 syndicats ci bir parce que de go wonu sen bir 10 milliards ay problème bi xam nga so gisee mu wax lolu waaw 10 milliards yi muso gis mu ñew baxna lima lay wax ne la muso gis gendarme bu xass gendarme waaw muso gis policier bu xass policier amul de muso gis douanier bu xass douanier waaw ci liggéey bi rek nga gis ci netoma nit créer syndicat uniquement pour attaquer morom syndicaliste ay guerre de positionnement ay jafé jafé yu dul jeex ci lolu nak ñu gis ni li tuwab tudé émiettement mouvement syndical manam syndicat yu bari yoy du assurer développement liguey kat parce que liguey bi day dem ba jaxlé xolal li nga ñëw ci syndicat mais xam nga cheikh luma bëgg laaj waaw syndicat ma défé ni lu conseil administratif ba wala saytu la ba reconnaître que ni ñoy syndicaliste yi waaw xam nga lu wañu ci kan mo leen reconnaître waaw xam nga bu suñu démé ba état bi di joxe ay récépissé à tort et à travers xam nga lolu ñi nga xamné ñoy joxe récépissé moy ministère de l'intérieur ñom ñoy indi problème bi légui suñu joxe nit bu fek nit dana ñëw rek tay maré madani né tay madani dafa feuss parce que ñeneen ñi kenn du leen tudd madani lañ ci tudd wax ci kaas bi wa su fekkene tay madani mo nekk cible bi waaw té nga dañ nekkon ci biir kër madani pour nga bëgg feuss da ngay nane xaaruma génn ci madani dem créer suma syndicat waaw wa légui yow bo créer ce syndicat té tubab dafa né la création d'un syndicat moy lan syndicat moy la défense des intérêts matériels et moraux des travailleurs jafé jafé travailleurs syndicat yi ñoy taxaw pour que seni jafé jafé ñu war ko régler mais su fekké ni travailleurs dem nañ ba mënutu ñu gis sen bop ci syndicat yi dañuy jaxlé mo tax juroom ben syndicat pour 1500 agents c'est pas normal le syndicat bu nek am na ñaata personne mais lolo tax nak Dakar né comme dafa bari juroom ben syndicat nañu organiser ay jonganté élection de représentatif des syndicats pour que ñu ben ku nek ben ay délégué waaw pour ñu am ay délégué du personnel waaw parce que délégué du personnel il est couvert par la législation du travail par l'inspection du travail ki bi nu mu tuddu kilifa ya nek fofu dañ leen yapp sax direction ba dañ leen yapp xam nga lolu parce que ñu xam kan lañuy déglu gatché wessuul ñu dem ministre diñu recevoir doyna war de ñen xulo ñuy xulo suñu biir ah ba ministre diñu conseiller mané lolu gatché la
té ligéy kat dafa ñu dara dé wa yeen sen syndicat lañu connaître wala ban syndicat lañu man sama récépissé man sama récépissé 2001 man may syndicat bi ci ñëk jup ñom ñëpp lañu connaître 2001 la am sama récépissé ñeneen ñëpp nangul ñeneen ñu aussi am nañu récépissé nak xam nga limay nane buñu bolo nek ben quand on est uni on est très fort wa mais madan mais buñu divisé ñu sam sét li fi xew madan ban problème mo amone ba jamono yi ngeen baye mbali mo kay moy grève mo don problème dakar moy grève dakar né xam nga problème bi li moy grève des concessionnaires waaw dakar mo xew jamono ji passé man xamna lo xew lan la won xam nga bon injustice injustice xam nga lo am daani ma dama deg lay wax wala non yow non c'est ligue yo en tant que dakar waay dama deg baay mo wax li may deg waay dé baay ko mo wax xam nga luma deg liñu dalon ci projet cinéma bi waaw ñu lañu dalon appel d'offre waaw ñom dañu jekki waaw xama grève bi borom auto yi la waaw borom auto yi grève won borom auto yi waaw jëm lu la ci moy président gouvernement constitutionnel suñu xarit la ñi waaw ñom job si waaw nek ñu nga xamni ño yor auto yi waaw ci seen moyen bop waaw dem jënd seen auto waaw di ramasse mbalit bi pour askan wi waaw xam nga ay sénégalais lañu nak ay doomu réew mi lañu waaw xam nga sénégalais mom fonkul doomu fonkul bokku sénégalais waaw ah ñi jek jek ni yeen ñom job si doyatu len ñu waaw dañu def appel d'offre ñom laaj ay kayit yo xamni waaw da lay wara tubab ya ko am waaw la fi lañu bëggoon indi laaj ay kayit yo xam da lay won na kayit yi doomu réew mi mënu ko andi ñom job si mënuñu ko am mënuñ ko am waaw ay tubaba am lolu mais yow xana appel d'offre bi xana ñew job si dañ fay jaar parce que limu wax ni xamna de xam limu wax ni ah mo am de xana job si aw job si sama xarit la aw fi ko dul yaw ya fi ñew gon non bu ñu pose pas au monde fi kan aw fi bu ñu dox sek aduna ya fi aw yow la ñuy laaj légui léralal parce que xex mi limu wax non dama ne cheikh limu wax ni limu wax ni ma la wax ci ni ko amna ay information yi mom amna ay information yi mu am waye lutax lolou ngeen def ko waye xaram expliquer man duma ndiatake man liguey kat la en tant que dakar wa ñewal mo def appel d'offre waaw lepp di dox auto yaangi dox ngeen gis ngeen appel d'offre xam nga dafa am sans raison dafa am 19 mais comme développer dafa am 19 concessionnaires ñom fuk ak juroom ñent lañ waaw ñu tass len dakar ba yeen moy borom auto yi moy ñi nga xamne moy transporteur yi waaw en tant que dakar day jël personnel bi mettre ko à la disposition des concessionnaires waaw légui nak concessionnaire enveloppe bi fay concessionnaire enveloppe bobu moy fay liguey kat yi waaw ñom ñu xey dégg ni amna appel d'offre bu en tant que dakar def ci presse bi waaw ñom biñ ko yégué ñu né ñom pour ñom limay faralé wax né boy def mbir pour man té bolé woma ci yang koy def contre man waaw ñom ñu gis ni appel d'offre bi dafa discriminatoire waaw moy manam dañ leena beddi waaw kayit ya ngeen laaj la ñaarel bi ñu ne ci biir appel d'offre bi dafa am liñu tuddé cahier de charge waaw et cahier de charge bi dafa ne ñom il faut ñu am liñu tuddé géolocalisation ci auto yi deeng nga waaw géolocalisation ci auto yi manam tay su auto bi déparé dem zigen sort di nga xamné ma nga wara xam fa la auto bi né waaw ba légui nak bu fekké ñen ñoko am fi tuba bi yoko fi am mais ñom nenañu niñ leen expliquer appel d'offre bi ak niñu lancer cahier d'offre bi cahier de charge bi leralu ñu leen ko seen bop mo tax ñom job si wolel ñom ñu xey bank seen lox ñom job si bank seen lox buñu ñu jël seen auto yobbu ko seen garage waaw waaw légui na ma bëggoon leral ne du technicien de surface ñoo demone grève parce que ñun limay faralé wax ne mbal mi duñ ko lek mais borom auto duñ ko naan alaaji duñ ko duwal ci suñuy poche ndax d'accord na ne mom ndax lolu di def dara man ma denk la dara gadi ko def di ma nasal chak ba mujj gi ngay jël sa alal di ma nasal chak gi te duma la jox dang may nasal ma tak ba mu rafet ma sok la fay wala nga nasal ma jaay ba mu ba doyal sok la fay mu dewene ma bëgg ci digënté peria or dama nan la alaaji fi ak ni di ñew bëgg na chak bi nga rax ko deug la dañuy wo ñom job si ni len fi ak 2 ans bëgg nañu ngeen def ci seen camion yi juntu ka yu xalala la nga mak sanga nekkuñu ci deug ñi fi complexe la xey suba rek ne len xey suba rek ni nit ki defal géolocalisation ci sa auto pucci xam nga man ñi tecc seen auto xam nga yalla Sénégal dafa xép mo ngam Sénégal man yalla ko def man yalla ko def ay da ngay am garage di favoriser tuba auto yi da wara am alarme bu doon tuba bu ngeen ko mus de xam nga yalla fa def tuba bala ngeen fa dawal auto yalla fa def dafa forte yi wax lu set yalla fa def tay bu fi wa andan kaga togon xam nga tay dinañ fi ñew ñom wala bu fi wa andan kaga togon waaw ñom ñi lancer appel d'offre bi
ñoy expliquer lan mo waral kay recharge bi légui ñom man pour man mbalitu sénégal sénégalais ñoko wara gérer ñoko xam parce que expertise biñu bëgg moy lan gis nga expertise internationale biñuy wax gënawale gi néwuñu fi loolu sacc xaliss réew mi dëgg la parce que li leen ci intéresser moy ñaama bi ci né dëgg la té nationaux yi ñi ngi fi am nañ ay moyens am nañ expérience am nañ expertise mën nañ def liguey bu gatché wessul mbaltu sénégal wa sénégal bayiko fi ne yak bu nakari ay tubab ñoo diñ ko géral lolu ñun dañu né état du sénégal sénégalais yi fi nek ils sont en mesure de prendre en charge les ordures légui nak mbir mi lenn kessé la c'est un problème de communication qui s'est posé moy waxtan djibo té ñun sénégalais lañu ñun jëluñu gal yi dafuñu barça barça mais ñun ñoo né ñun ñu ñoo tamu né dañuy liggéey ci mbalim mais way su féké yow da ngay liggéey ci mbal giso auto mbal bi do ko lek dedet do ko duggal ses poches loy def do ko yallu yit da ngay xey taxaw léré taxaw biñu taxaw nak yene ngi lor doom adamé andi taxaw gogou mo andi galancor té bo xello 2400 tonnes lañuy tolli par bus mbalit ñaata 2400 ala dakar mbalit la dakar ba yeen 2400 kon kay touri mbeubes mbeubes bor yeumbal yeen deg ngeen fi jamono yi passé mbeubes fessul ñu né mbeubes dañ koy tej depuis 1968 batay mbeubes mi ngi fonctionner té ñepp gis nañ mbeubes dafa nek ci ben zone bu tudé une zone marécageuse zone la bo xamné ni su tawé da fay ta do tax fa mëna té auto yi nga xamné ni ñoo fay yegg dafa am li ñuy tuddé ay plateforme dañu tuddi ay plateforme yo xamné ni mais mbaa li ngeen fay tuddu lo dekkando yu nekk fofu amul ñu dekk côté bobu la nappe phréatique déjà fi ni ñi ndox mi ñuy naan déjà ñom ñen ñi expert yi biñu défé étude d'impact environnemental buñ ko défé ñom ñu né nappe phréatique bi elle est atteinte manam ndox mi ñuy naan fofu dafa commencé polluer ndax mbalit mi légi nak dafa am ay dekk way yi fa né des populations riveraines té yépp gis ngeen ni biñ né autour à péage dañ koy défar mbeubes dafa dañ ko waron toxol mais ci biir communication bi dañu waron tiji ben centre d'enfouissement technique bu nek Sindia taguma la jamono yi fi Pape Diop nekké maire de Dakar wolo na ma fi man mi ak Boubacar Diallo Didier Bouss bima sante ben publicité buy wanani mbalit mi sax légui dañ koy transformer am nu ko def wa mais Khalifa Sall lan la wax ci mbalit deglu rek c'est de l'or dur biñu démé nonu ci ëlëk sa dafa wax ak man tay ci guddiga ñu jëlé ko ci entente Dakar mom yoro no wa xam nga bo nekké maire Dakar forcément après yow yaay nek président entente bi parce que entente bi wa lolu mo Dakar Dakar pikine usine geje way ñom ñoo créé Kadak la car nak refuse le barñi ak yenen commune mané mbalit mom da ngeen waxé ni da ngeen koy transformer ba légui ak usine ya fu mu toll voilà légui nak lolu nak moy ciowli xam nga ciowli moy Sénégal li jaxal Sénégal sénégalais ñoo dakk réfléchir ci monde bi ma la ko wax ma sha Allah wa ñoo dakk def ci tiroir ñoo dakk dem séminaire ci monde bi ñoo dakk def ay proposition way suñu paré dañ koy jël duggal ko ci biir tiroir té ñi ñewun jang Sénégal ñoo ñu raw xolé Kigali fofu le génocide bi amone jamono yi passé tay ñu moy dëkk bi gëna sét Afrique li jaxal problème mbal bi gis nga état buñ fi andi won dëkk bi gëna reuy ci monde bi té jiko yi changé wul du dem dafa am lu ñuy tuddé indiscipline notoire caractérisée ci mbal mi mo am absence d'autorité lu way neex def fu la neex ngay tour mbal waw fu la neex ngay tour dugub fu la neex ngay tour ndox lël ci sa ñuy laisser aller légui nak bu féké ni ñun dañu am nguur go xamné ni ñëméwul population yi dédét bu la nguur bi dé non xaar len ma wax la ban problème bi fal xaar ma yégalé dafa am ñaari code dafa am li ñuy tuddé le code de l'hygiène waaw ak le code de l'environnement waaw limay faralé wax né c'est ce qui vote les lois sont ceux-là même qui les transgressent voter loi c'est bien mais il faut ñu appliquer ko dégg fa ni né nañ voter nañ loi pour interdire les sachets plastiques c'est bien baxna mais il faut des mesures d'accompagnement di na xalig di dam mais gis na Sénégal gis nga li xew Gambie par exemple waji na ñu waji day doré waaw fakk mo am fi mais doré bi day am ñun xamul yoon so utiliser fi nak Sénégal la carotte bo la madani waaw deglu ko xam nga la jax deglu so utiliser la carotte waaw demul nga xey gaay ne len ni fi ku fi kep mbal ñu rek sa dig ken dootul kep mbal mais da ngay gis ko par exemple la boucle de Dakar autoroute ay nit difa dem difa kepp ay mbalit vdn est ce que dañu am mer gisuñu fuñ ko kepp aussi ñu révolté wu ya 300 auto yuy daw Dakar 300 bentasseuses yuy daw Dakar
dafa am un problème de comportement au Sénégal jikko yi ñi liggéey ci mbal du ñom rek ñoy sétal kan moy produit mbal mi ci kër yi lay joggé deug la ñun say ñu yew autobus 7 wécc lañuy andi auto bo xamné du xéñ dañ koy raas mom 7 garé klaxoné musiba yi ci kër yi lay joggé wa wa li gëna graw moy forme de stigmatisation bi am ci liggéey bi nga gis xalé yi ndaw yi yoni ou bien yena jank ji nga xamné yi jaay mana géné sen mbal ñew di la ko jox di fat sen bakkat jaw joxlo yow yow ki la koy jëlal mais ki la koy jëlal nit la té ñoñu fokk fokk malaka yërmënde and ak ñom té musiba yoy ñu jël di leen ko jox éducation de base wa ci yarin mbal lolu ci yarin mbal té ki la jox mbal tax bakkat la xéñ xunu la nga jël ci sa biir kër diko jox doomu adam koku tekku fa taal auto ñew di la ko jël ci nday fat sa bakkat saga sa bop la saga wo ki ngay jox mbal ni sa bop ngay saga ya nga faga sa way juru goor sa way juru jigen sa mak sa rak parce que lu xassaw la ñoko fa def nga joxe ko nga dem diko joxe def sa bakkar ya nga saga sa bop ya fay da nga waron ni ah ni ak ki kan mom ministre dal bop te nak so gisee condition yoy xamone te saga bopam te xam deug la way moy saga deug la problème de sambu contenance yow actuellement Sénégal problème de comportement la ñam so gisee mané Sénégal il faut ñuy commencer doré vous savez pourquoi bal doré gëna bal doré doré fo do taw da ngay masla bañu masalé la Sénégal da ngay masla bañu masalé la ko fi doot nu fayu mbir mi laal dé la ñak laal dé dang koy laal té dé mbali mi fogg ñu jogé bi ay mbali mi ay jinné jëluñu ko yeen bu ngeen grévé mba dinañ leen door kon mais dama né ah waaw xarma expliquer la so gisé par exemple depuis un certain temps depuis biñu signé suñu convention collective depuis un certain temps gën ngeen dégg wa mbali mi grève waaw gën ngeen ko dégg ay retard de salaire la doon wax tay avant le 30 ñu fay salaire yi fa dama lay waxone ñun ñi nga xamné entente caracar mo ñu embaucher diñu verser ipres caisse sécurité sociale ñu signé 1532 ñu signé convention ak banque yi directeur général de la cadac muy moussatil dafa dem négocier ci banque bi ciatu wa mbal mi mo don sa yu don fay ko senegal yeb xamni wa mbal bi ñi fay ko ci ay ruq lañ don fay ci ay mbedd amu ñoon bulletin de salaire amu ñoon dara dañ leen di virer legi legi am nañ bulletin de salaire c'est bien ñu ñi fay ci virement bancaire ku mu neex banque bu la neex ngay dem fayeku am nga sa carte gap et nenañ la carte gap est une question de dignité ni président Macky Sall amé carte gap non la koy liggéey ci mbal mi amé carte gap jël différence ci ñoonu wa mais moy kilifa rew mi c'est une personne comme ñun ñep rek mais moy kilifa rew mi parce que moy suñu exemple man xam nga cheikh man bëgguma wax bobu parce que nit ki nga xamné tamit mom dafa yalla dako may dolem tout lool kiwul on est tous ñun ñep on est tous pareil bu ñu jël ay président ay référence ci mom nañ bayyi président de la république mu tuddu dama lay expliquer li tax ñun ñuy tan président de la république xam nga ñi ñukoy tan moy le père de la nation askan wé ko tan pour mu nekkal ci sénégal ñun ñi nga xamné ñoo nekk entente caracar motax sax manela ñi liggé ci mbëb dañoo bëri mais ñun ñi nga xamné fañu joggé demb ak fañu yexsi tay amna ci ay changement wayé nak liggé kat bo gis yokuté la bëgg deug la té yokuté bob mo ñu fi bayyi parce que may faalé won liggé ci mbalit deug la carton la ak xel bu dal carton la ak xel bu dal defé na ni limuy waxtaan ñor na askan wi lool deug la malit problème askan wi la dé xaw nga man ma tambu di andi gan waaw wala bang ko andé dama ko méré won commencement lutax nga méré ko parce que mama ma waron andi waaw té ñom dama leena méré won ci liñ dajalé malit mi fi waaw mais fi expliquer lér na nañ waaw malit méré won na lañ ci liñ yi gëlef ci bay malit mi bëni na trop lool di len ci ñow mom lañu tëjé sax waaw après li gëlef bi watugul ci solution mom mo fi nekk waaw il faut ñu wut solution nan mo fi jëlé malit mek yépp waaw légui ci limay ñew moy waaw limay faral di wax rek waaw madani marchandise mom jay ko fumuy jare waaw du deug de ko lolou yow bu bax sa yow so mere ci mbalit mi fi dem diko xex je joye je gambi wala mauritanie ndax dina safé du safé han du safé yow rasul bu bax du bo ñewul ngondal est ce que dina safé du safé voilà touba gaz nga ni ma dal ci ki ñoy gaz bi gën ci gaz yi gën ci wuur gën ci sakka ma la fa wax ay doomi rew me ko mom jël ci ay doomi rew mi ñu fi liggéey ñi damu ñu di jëlé ay tubaab naan leen def leen géolocalisation ci gaz bi waaw la ko wax ñi mom ay doomi rew me ko mom ay doomi rew me ci liggéey ñu certifié leen ISO manam nangul leen ñom mom tubaab yi dañ leena nangul ñi leen li ngeen norme yi ngeen di doxale ay nanan ngeen waaw ñi moy tubaab 9 kilo baangi waaw daj depp alaaji ya ko tuddé non daj depp waaw ki ndox
aqua terra gëna oyof ci ndox yi gën ci neex gën ci woor amul kenn du wax ay eau minéral fi amul lolu eau de source pure la gën ci oyof moko day nan sax da ngay gis ni gëna oyof ci ndox yi gëna woor ci ndox yi malako wax moy aqua terra boy defar biberon pour lire mo ci gën boy nan café mo ci gën ataya mo ci gën bureau yi nga jugge export waaw mo ci gën moy ndox mi gën ci ndox mi kuko wéddi nang ko jënd nga nan nga xol nan yenen ndox yi nga xol da am ballonnement de mok et puis ala dafa oyof da am ballonnement mok waaw moy ndox mi gën ci ndox yi ki fontaine bi la waaw pour kër gi yi sasak ci bi auto amna bu jëm ci poste ba doxal amna bu jëm ci poste waaw ak bu ndaw bi ci poste Orange Money ni def na na xam nga len am nga compte Orange Money si waaw ak ni ma bako baña am sax alaaji aduna bi moulay fay sama facture moulay koy fay mom fay facture moulay fay sama facture mom gis jënd crédit mom lay yone sama rakki aussi mom len bëgge yone xaliss kon alaaji cheikh damul te do bouger sa keur kon mi am waal plafonné bi rek xam nga lan lan la ci dolil désormais bo yoré compte Orange Money fo jëndé crédit may nañ la 25% bonus hay a partir de 500 francs jëm kaw lo ci jënd ci crédit eh bo nanu jox ma carte yow baro ngay tënd ma ñew waaw bu orange défé promotion 100% waaw nga def orange money da ngay am 125% 100% toute destination 25% vers orange wa orange money ñoo def lolu très bien kosom gaynako dolima jappal kosom gaynako 3 points bu la ngi ni ki moy kosom ardo waaw xali gongo de mbi la mbi ma xali gongo dolima dolima eh mbi ma xali gongo dolima ki moy so bi gën ci son amul ay confirmé ay produit ken raxu ci dara mom tarakuma pure nañu def ci sachet yi wala ci pot yi xale yang kay way dolima dolima waaw dolima Dolima ah delila wax ak nit rek muni ni dañ lay tej baxul amo ci droit te poudre magique bi nek mi ngi ni ki lepp lay din ay doomu rew ma yok jele bitim rew andi ko fi senegal fo dem dang ko fay fek supermarché yi super red yi boutique yu mag yi casino yi fep maga fa maison mère bi nak mi ngi nek touba sandaga 3ème étage tour nature pro nature pro cherul da mën na def ci yow 3 mois da nga jël sa brosse rek toyé touti ndox ciap touti rek ko léna 3 mois man lépp lu nga xamné ay ñam la ay déchets yu nek ci gën da koy raxas ci nek sa bañ wextal tourkatu cigarette yi mo ci gaw mo ci gaw moy nature produit gaw poudre magique sourire bu ngeen joggé sax ci sa gaay yi joggé ci mbalit nek yoy worul waaw bép amna solo amna solo amna solo amna solo machallah machallah legui nak waw def na tour bi muni def na tour bi da wax ah waw non nañu Touba gaz waw aqua terra ñew nga ci orange money orange money dolima poudre magique na ñeneen ñew indil ma warga bi may ataya draba yépp da koy taf yépp dañ koy taf espace bi yépp dañ koy taf yépp waw marsandise jaay ko muy jare semaine bi dal la may bo indi warga ah dañ lay dakk man na wote gambe ñu indil ma warga ko waaw fekke senegal amuñu warga waaw waaw waaji nek fi ñu tuddu ki nek commercial bu tfm bi ñu tuddu ci waaji ci ci wala jien wala jien amna keneen wala madam ki yeene goor la way la wax amna keneen pate di gonna ma fi warga ah pate di la dem gis ko tan ok ma dal waaw legi problème bi nak moy waaw ñu ngi ci man da cheikh da am luma war man musuma xamni mbalit mi xaliss bu beñu deñ ngi ci 10 milliards ci nek fukki milliards da xama lolu tax jamono am yow ki tax yow ko man xama lu ci nekhon waaw xam nga mbalit mi commune ya forest waaw waay bu fukki milliards yi duggé waaw ñu jek jek amna benn jamono ñu jek jek créer ministère waaw culture et ordure
culture et ordure et ordure and andou da créé lolu am na créé won da bëggon milliard ñëw ci caisse ngor gi xamna rek mo xol lolu deug la ma dal num koy organiser xam nga moy jamono bi fi gaay bëggé créer soprocène waaw société pour la propriété waro ñu kon bolé culture nak après légui nak xam nga ministère de la culture ak cadre de vie moy bi fi biko gaay déjé ci liñ jël mbali bi logé ko fa waaw mu andi won ciow waaw légui nak bi deuxième alternance xam nga deug irio la bolé culture ordure ordure légui nak bi deuxième alternance ñëwé mu cassé lolu délo wat mbali mi ci collectivité locale mais nañu dafa am luñu néméku fani muy lan té mu tay suñu xel muy lan ay politiciens yu bëgg jëlat mbali mi délo wat ko famu nékkon fan la mbali mi nékkon mbali mi mairie ñoko mom collectivité locale yi ñoko mom légui nak comme dafa am enjeu politique enjeu financier enjeu économique wa ñun ñi nga xamne nak ñoy le maillon le plus essentiel du dispositif wa ci 10 milliards yoy amuñu ci sax 1 milliard 800 ci fukki milliards yi wa amuñu ci 1 milliard 800 légui nak comme dafa am ay politiciens yo xamne ni ñi ngi waji jëm ci ay élection wa ñu yaakaane mbal mi dañ ko wara def ay recasement politique ay militants frustrés mbal mi bako ken bugulé ñun ñoko def métier yow nak bala ken diko jël ci yow ki mbali da koy sujotal man na la sa ñun na la ñu mbali tagi xolal ñun ay bay lañ ku ñu bëgg rendé dañ ñu yuxu ba ñëpp déggu nga bay mom tu yow sax bay mom bala nga xaw rendé mo day yuxu waaw légui nak ñun ñuy art politicien ne len depp depp bi dafa doy éternel recommencement limay faral wax gaay ñuy ré man len say ñu wara dem ba wara ray kaaba gi ñu ñu depp len depp di depp depp di depp légui nak ndaysan ci lañu né national dé né nañ président bi nañu may jamm politicien nañu may jamm né madani ñu liggéey ci suñu avie liggéeyal suñu njabot madani ñu nak gën dara waaw pour liggéey fa waaw da ngay bind demande wala nan lay nit ba liggéey ci mbalit mom bu ñëk ba da ngay ñëw rek ñu né gaay ñëw leen volontaire mais légui goor bu dom duma dom bu goor la demande yang tegalo au niveau de la direction générale pour bëgg fa liggéey tay da ngay gis ay bachelier ay maîtrisar ndaysan amuñu leneen luñu def tay ñom neena dañu bëgg ñu liggéey ci mbal mi parce que liggéey la woor liggéey la tubaab neena y a pas de sot métier mais y a de sot homme ben liggéey bon légui yow madame tay nak valorisation lañ wax dañu juggé ci informel ñew ci formalisation parce que tay signé nañu une convention collective lay wax tay lu leer waaw bu ñëk ba suñu fébaro duñu faju naka ngay liggéey ci xet gu xassaw légui yeena nga faju tay am nañu mutuelle de santé très bien bu gérer 5000 personnes bu gën retraité nak ñewal tay am nañu ipres c'est bien ñu ñi versel ipres ñu ñi versel caisse de sécurité sociale dama lancer appel waaw ci pôle jamñajo bi nga xamné président de la république mi ngi koy jox askan wi waaw te ñun ci askan wi lañ bok waaw kenn gënul yello ñi tour mbalit ñu am ci ay cité ñu am ci ay cité musso dégg la cité du nettoyement amul légui nga tuddé ci tay non lañ ko bëgg tuddé madame mi ku neex la cité des travailleurs du nettoyement wa légui dégg lu leen ma ñëw ci madame té lolu su amé yalla lañ ko yalla té lolu su amé bala nga dem retraite tay dem retraite ci mbali moy demal déwé ji madame madame yow da nga né légui dañu bëgg politiciens yi banu wa nguur gi nak gën ci suñu liggéey wa bayyi ñu liggéey suñu liggéey bok lolo ma xawa jaaxal nguur gi lañu jox ci téré lolo jaaxal mais dafa ndank mais ci la xam nga problème bi wa mais nguur lolo jaaxal nguur gi moy gérer politiciens yi madame ma ñëw ba baba am lo bëgg nga ma daani mi xam nga wax la len daan nga sa bop de ma wax la len ma wax la len wax nga ñoom mën na leen leena baye han nguur gi ni son incontournable xam nga ban condition xam nga ci ban condition sax nga baye ñu liggéey waaw buñ doon liggéey liggéey bu and ak xébar amul ciow waaw ngeen liggéey nu wara liggéey ñibbi seen kër mais ñoom kenn du leen sétan faw nguur gi duggal ci seen loxo pour régulariser les choses nguur gi sax fena nga wax lolu 1532 agent nga am 6 syndicats ba paré nga ne nguur ci duwal loxo ba paré ciow li gudd ciow li beccal ba ci grève bi muddu jamono juñ toll ni madani lolu lañ bëgg ñu tejé lolu lañ bëgg yow mi nga xamni da nga nek agent nek sur le terrain maîtriser affaire fexé len ñu leen jubowé fexé len ñu leen jubowé ndax man sincèrement xawma ko dé histoire bi nu mu démé xawma affaire mbali dara mais bëgguma injustice ku nga xamni ba dara dalu dara ñoo fi nekkon mom mi waxtan nak mom mu jox ma exemple ko ni Diop Sy waaw ne ma ñaari auto la réparé Diop Sy de ku ko fi jëlé mbalit mi dina tok Dakar ah Diop Sy ku dépp ay auto am la yor mais dëgg ak xaaliss bopam bu salé di tégué mu dimbali len bu fi mbalit mi jëlé mu jël ay auto ci moyen bopam tuuliko baxna ko fi na di Diop Sy ku ko fi jëlé mbal
job sine ko fi jele Macky Sall na la do do rumé ci yow xam nga job sine buñ ko fi jele mara day tali am na kon problème bi yomb na régler ba ngeen len autoyage dugg ci koñ bi mais ay géolocalisation ay auto bu nek wara am garage dañen exiger lolu hélicoptère lañuy naj légui lolu yépp lañuy madani lan moy solution ci lolu ñu résoudre ko voilà cheikh li nga wax ni man dama ci and vous savez pourquoi limu wax ni man dama ci and sénégalais ñoo wara gérer seen mbali ci lañu né na entente Dakar ak concessionnaire ak état surtout ministère des collectivités locales waaw ku melni Omar Youm parce que fani dox na ci lo xamné ni pour que ñepp dajalo waaw légui na ñu waxtaan waaw légui nang nga état bi dugg ci non xaram expliquer la li tax li tax malena so gisé may tudd état xam nga dañ nañ politique moy l'art de bâtir la cité waaw ñu war rek légui nak limay wax politicien nañ ci guéné séni loxo mbal mi kenn duko politiquer amul mbalitu PDS la mbalitu APR la mbalitu passage det mbal mi mbalitu askan wi la ah yow fofu nga waxé fofu lay waxé légui nak solution yi nga xamné ñun mom lañ bëgg moy waaw moy ñu créer ben ngandi cadre de concertation d'ailleurs man dem na plus loin waaw pour que ñu def ben conseil présidentiel sur la gestion des ordures très bien képp ko xamné na sa xel da fay match ci walu mbal parce que état day top waaw collectivité locale yi tok concessionnaire yi tok travailleurs yi tok population yi tok experts yi tok ñu def un schéma directeur ñu planifier ko dans le temps et dans l'espace mu am ay termes de référence yu yo xamné bëss buñ ko génné tiambar ko ñu né li lañu soxla pour x temps bu fi grève amati bu fi ay ciow amati bu fi bari tagati voilà té ñun liñu amal solo moy lan yaxna moy que travailleurs yi nga xamné ñom lañuy liggéel dama koy demander wat nénañu nañ leen fay seeni droit muy les droits de amant Sénégal mang koy wax président de la République li nga xamné ni xamnañ ni ci toll ñeñu askan yi xam nga lu ñu laat ngeen dimbali leen ci mbalit mi ngeen bayyi ci buntu kër yi ak mbedd mi lolu rew mi waro nako ñu mission de centre et de service public lañ am suñu liggéey moy fexé ba jëlé fi mbalit mi pour askan yi baña quoi di ci ak la salle une semaine du ngeen dugg ci koñ yi mais nak bo la bëssélo lolu jafé jafé yoyu grève moko andi won mais tay ñun mission biñu jël moy fexé ba ben débordement bu am ci quartier yi fexé ba nawet bi di ñew yalla sutural surtout nawet bi ba au moins surtout banlieue bi fofu la jafé jafé gëna am pour que au moins mbalit baña débordé kon yow mom madani mi dañ koy daldi yew xamna ni waxna len rek ndax leg leg du ngeen for dara ci mbalit mi ngeen xalaat ni kat li ngeen taxaw lo xamanteni kat ku for dara calpé cheikh ndjay ci mbalit mi gis ci carte d'identité gis ci dara mu am lu mu rax boy ñew fi di nga fa fek organisé wo ngeen pour lolu xam nga dafa ah aladi nak xam nga présent ah madani lu melni mbeus madani tejeel fofu dama len di wax lu am ah li nga ah li gaay dem la ci mbalit mi bari na dafa am ah madani bu wax ay mbokk récupérateur yi nek mbeus waaw malheureusement waaw xam nga mbalit mom lu xass bu dugg ci auto mom waaw pour que gisar ko dina jafé waay lélé ngeen gis légui nak wursugu ñi nga xamné ñoo né au niveau de la décharge la sen wursugu dédét ak wursugu ci auto bi ak wursugu ñi ci auto bi sen wursugu la madani nga ngay tepp auto bi dem ba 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 ni yow laq sa njabot di doon njabot jamm man da limay teye moy forti dara nak limay teye moy bakal pe alaji man content na content na ko xamna kon limay teye moy li ngeen ma may opportunité pour ma wax ak askan wi mais aussi pour geureum gatcha ngalamal technicien de surface wallahi parce que gatcha gala borom auto yi fi nekkon geureum len ay non concessionnaire technicien de surface ay cor pire lañ parce que ay sénégalais la yu jël sen dolé sen ñax def ko ci réew mi waru ñu jël ay doxandem ñu ñuy jëlal suñu mbalit lolu gatché le sénégal donc limay ñaan daal tuba bu mo fi gis ñu jël mbalit na la ko yéri do xamni ñepp tok vraiment pour trouver ay solution tuba ci mbalit ko mbalit jeex abadan ci sénégal tuba dérëjë vraiment ah contane nañ tay way am won benen gan ko warono jaar fi fan fi okay ku doon way xawma dina ñew ah lolé ko won nak dina ñew kan lay ñew da nga bëggal bi ci bopam jeudi la ko bëgga jeudi bi ci bopam mako bëggo sa bi ci bopam ah mo am une heure de temps bopam mom lan lay way da nan la bu mu ñew do ko duggal sa ñu ni ko jax bu ko dedet damay bañu laté da na ñew defal bopam une heure de temps waaw ma dani sa passe jeex na mën nga wacc ma dani da nga waccal ma dani mën nga wacc ma dani amo xel de sa passe jeex na content ni content wa fi la uppe ma dani jeene jeuf no ki bi lay xaar taxi jox ko mom bi mu tourale ko mom man mom mi non mom mi da am lu ci dess ma dani jeene jeuf content na ni content na nul ma wa keur ga yeb do ko may ci dedet way allah di bay li ngay def wa yow bay li ngay def may ko doli ma bok may ko doli wa ko xam kay na ko dere man ci boutou bla ba non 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 dama ci ko xam kay na sama mak
bal bu bam ñëwaat wa bal bu ñëwaat bo ñëwaat dama may la wa bo ñëwaat dama may la yoon nak ah jërëjëf ma daal ci kosam gay na ko bo ba Serigne Moussa waw ñak wax ak mom erreur la Serigne Moussa sey waw sunu xarit neena ma serigne ma daan nako wax naan sunu mag ñu ñepp li ndamo fos yalla da beut waw fu way tolu seen hmm way tafo kay def mo deg de man dal wax jojju toj nako toj dal Serigne Moussa rek ka deg han xam nga lutax mo ne la fos yalla da beut fu way tolu seen ko waye tafu ko jafé hmm Allah ji yalla xam nga lutax ken mënu ko tafé da mas posam han attention la ci def mo ci tek sa loxo rek kon diko ko laal xam di sey ko laal xam nit ñi xolal koor gi jeexna limay gis ta après koor dañuy delu ci lañu nekkon waaw ngeen bal ma ak waaw bal nañ la bal ñu suñu borom bo lañu jéggal xam nga luma bëggona wax waaw koor gi ah ñooñu waaw wax na leen ci koor gi fo toge yegg leen ci salle bi fo toge ma ngi ñew waaw yegg leen ci salle bi ma ngi ñew ñu ni bu fi jëw dama wor waaw bañ ñak ci salle bi ma ngi baña ñak point waaw fo toge fu ñuy waxtane waxu bu sa yo nekul nga ni dama wor waaw koor gi jeexna boy saraxé waaw genn yere yu bax saraxé ko ah bu koor gi jeexé waxo yere ya gëna bëtt sa yere yi waaw yi gëna bëtt dokay sax wala ngay saraxé ci def ni di ñaan diko wëndel sa bop de nga lolu diko joxé de nga lolu neen def ñi ngi ni ataay bi nak na ki ah koor gi ni nga doon solo la bëggona xam koor gi xaaral xaaral may nan dama bëgg mo may ma ci ngun gi sax ni ci ki bi may ngun waw ngun baxna ci ataya ah may dina la andi ngun après xamna da genn baro day dafa ñewul tay wala baro yeeng ngeen limay yeeng ngeen limay ak ana baro baro nga espagne la dafa daw baro de he dawul say baro daw nga genn yow tok yépp ni ngay dem di kon sa bop passeport ak visa baro and nak ay da sambu de goko de espagne mo ndax baro da daw baro dem espagne fa dem da ngay daw ya togn sa bop dama ne ci jitt ya togn sa bop dam lay wax rek nga ne lan yow mama ngun wa ngun ki kan la ki bu sama boy la mbay mbay ki sama boy la ci koñ bi la mani ni ngeen def gisul len mani may doser ni man sumay doser rek c'est parce que ndanan la andi ci geul ah yow la kon yow meun nga fay meus nga fay indi tutul ndan non non par catégorie la da am placé A placé B placé Z Z la andi tay Z ah xama kan nga xamne VIP la suma ne la ki ma invité waaw nek na colonel gendarmerie muy ben colonel gendarmerie muy ben waaw nek docteur d'état en droit koku kay droit rek la xam nek docteur en philosophie eh nek na maire waaw nek na député nek na ministre nek na sénateur nek na conseiller lolou fan la ko nekk fi ci rew mi fi ci rew mi xam nga koku moy kan xam nga man damay xol ñu reeron demb ma and len tay waaw
koku moy Mamadou Diop ancien maire de Dakar eh Mamadou Diopé bi luma Diop mo Ismaïla lo don way wa ak Dakar Dakar né amna koku no Dakar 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 né Bambara bala waaw monsieur le maire de deug monsieur le maire contanna contanna monsieur le maire contanna contanna kilifa gi sagal ngama jere jeuf waaw waaw ki ay borom keur dalal ak jam ah ciao jayen bele indi waaw ah ma ko do wacc dox reer rabo ma la jox reer legui gey la ah zeng sek ah sek sek waaw sek sek la san sek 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 job contanna togal ni ci digg bi tek ci gey togal ni ci digg bi da ngay jital sek tek ci gey waaw sek gey waaw ki ciao ñaan ciao ñaan waaw yi la def kilifa gi sagal ngama ndaysan sagal ngama job sagal ngama contane xam nga rek ku bax nga rek contane na nga len rek mo dess nak yow len rek a def xam nga ko job be dess yaayen bi dal mo jaxal ndax keur gi dañ ne ma dañuy ngonal waw ñu ne ma cheikh yow ya feto walu gan yi yaay andi gan yi ma ñew fek ko keureum ndaysan ne ko askan yu dañ la soxla ndax dañ la daan gis demb ak barki demb gusuñ la tay soñ na Dakaru def na lu na ci rew mi def na lu na ci Dakaru Dakaru melni mo tax de mo def Dakaru ni mu mel ma waxtaan ak mom mom mi ne ko nañ dem nganal munema mag la waye mag mu deugar la mag mu deugar waw lu sa crepe loy lolu mag la waye mag mu deugar la waw manam moy mën na jog guddi ñew ci sen ngonal lolu waxtaan ak yeen ñibi waat ndessa kilifa gi contane na sagal nga sagal nga dal ak jam dal ak jam nuyul nuyul wa ak nang lay deg nuyul wa senegal ma ngi ni wa senegal ay nañ la ak ni may deg yep jere jef ñeul xamal ne bes bi ak waxtu wi ndeysan am solo pour man ndeysan jere jef da nga wax ne sax diñu ma fara di gis dedet numéro gis li may gis ba legi deug la mais jamono yi dama dugone gannaaw gannaaw dama fa tok wa di xolat sama bop ndeysan ke dama yag ci rew 1960 ba legi ma ngi taxaw liggey pour Senegal mu nek juroom fukkat ak juroom ngay liggey pour Senegal bari na mané nak bu ngey passé dama wara ci rasso bop c'est dans le rêve pour tout le xam lu mo wara defat man du mo nop lu mo fa suma yene nop yalla bo gaw tank ma ngi taxaw dama liguey pour Senegal inshallah Senegal bo bo ité yi ci dess yep xam ko bok jere jeuf jere jeuf bo jeuf occasion tay ma waxtan ak mbokk yi mbokk Senegal def moy defay sori sama xol ndaysan non la ko gisse jere jeuf kilifa gi contane legui nak dañu djublu ci waxtan wi gis na ni nga ñu gisse kilifa gi duñu ay journaliste nak waye dañu am suñu kër rek dila atayal di waxtaan ak yow ci jamono ndax defena ni 1960 mom mi di Mamadou Diop ci la ñew fi Sénégal jiga fan ndax mi ngi nekkon armée française deug la 1960 ba Sénégal amé indépendance ci la ñew nekk ci armée sénégalaise ci ban bankas ci armée gendarmerie dem na ba nekk fa colonel gendarmerie 1960 ba 1971 manam 11 ans mu nek colonel gendarmerie waaw bobu gendarmerie waaw bobu gendarmerie boba gendarmerie boba ko ñew ah bobu ci dooma bobu ci dooma bobu ci dool ay re e bon na la mag non la lay wowe son excellence waaw la mag de waaw lan la lay wowe son excellence neena lan la lay wowe excellence excellence wala monsieur le maire monsieur le maire al mom ñepp di koy wowe monsieur le maire monsieur le maire waaw boba gendarmerie waaw ngi nek fele ci koroban waaw boba tara yoyu boba dara new joko ñu ñu tabax armée nationale waaw waaw motax ma ni la sabe jeri diallo ki ko tudde ñun mo deuxième promotion gendarmerie ah man ma nek premier promotion dama bokk ci fukki officier yi nga xamé dañ leen tanon pour ñu constituer la gendarmerie waaw ok officier yoge ci armée ñewul gendarmerie ñu def stage 1 an hein yi paré nak Samba Yeri Diallo ci la ñëw deuxième promotion ci la bok Samba Yeri Diallo lan la woon mom officier la woon mais buñu rañé ci taxwayam ku jollo ku rafet la ku am jëm la mais ku am détermination wa tax mané mané la woon ci ñi nga xamé ñoo nekkon ñoom ci jamono bobu wa ma mané wa motax may laaj wa ndax jamono joju wa ak jamono ji lu leen wutalé yéne wasé waaw armée ba jamono bobu ñun dañu don tabax ñu tabax Sénégal waaw
ci fann bu yépp taxawal administration bi taxawal armée bi taxawal gendarmerie taxawal lepp lo xamé né dafa bokk ci état bu ñu tabax waaw ma ngi fatelo ko jëmono ségor bu né bi mu démé séti président Charles de Gaulle waaw ndéssane diko ñaan indépendance sénégal mu nako président lén rek la ré ñaan nga tabax tabaxal am réew bu xamé ñepp ko bokk am réew bu xamé né kenn duko fé téléphone Charles de Gaulle moko wax ségor moko wax ségor ndéssane le président lool la la ñaan alors tabaxal un état impersonnel lolu mom motax ak buma gisse ni ni doxale lay lo xamé né loi bu ñew sax man waxon nako ci assemblée bi ba nek député mané loi bu ñew rek man nako jox tour xam nga bo nak oyé da la fi voilà loi bu ñew rek té lolu nak du li nga taxal moy état ñepp ko bok état moy nation bi am structure bo xamé dañ ko taxawal ñepp ko bok mais dañ né état bobu nak ñepp ko bokk armée bëgg ko fété waaw légui cheikh waaw bëgguna nga laajal mako man bëgguna ko laaj ndax bobu recrutement nan lañ koy défé jang la am lañuy forcer nit ñi ñu dugg ci armée par la force wala ci captain la wala ci nuñ koy défé déggo kilifa mais gis na né Ségor à l'époque modon mom lañu tan non mo chef d'état bi waaw waaw nan lañu duggé ci armée bi jamono jojju ci armée waaw nan nga ci duggé loolu armée sénégalais dafa wuté ak armée yenen officier yu bari dañu ci armée française ñu jël leen pour ñu encadrer armée nationale mais da ngay duggé armée mom néna dafa wuté rek mom néna bobu pour ñu jël la nga dugg ci armée bi recrutement ngay def wala jang la wala dañ lay forcer pour nga nek armée ñaar yeb lay doon amna ñaari recrutement ki da ngay nek citoyen nga wara def service militaire force ñeu bo amé 21 ans ñu jël la c'est là bo atti dougal ci armée waaw wala nga dougu ci école militaire pour nek sous-officier wala nga nek officier amna école yu bari yo xamé nek bo fa jaaré da nga nek bo génné da ngay nek officier sous-lieutenant wala lieutenant ba dem capitaine wala nga nek sergent chef ba nek adjudant donc moy ñaari catégorie la waaw sous-officier mo jëk li ci top moy officier yépp ci école lañu jëgé mais ñun nak bi tabax armée sénégalaise dañ fekk officier yu bari ñu ngi won ci armée française ah man ci la bok comme yow ma ci gëna ndaw sax ah 22 ans la man le plus jeune officier ah alors nga xamné ala ñu bari nak ñoñu ma gor waaw ma gor parce que mais bokku ñu recrutement parce que man li ñu wax originaire waaw bo jullé Dakar da ngay jullu nak français waaw waaw bo jullé fele ci 50 km waaw ñu né yow bokku nak wulo France am nga yoyé et ressortissant né benen carrière ngay top man carrière français officier français mom la topone d'accord bi amé indépendance nak ñu laaj ma ndax da nga wara tok ci armée bi wala da nga ñibi sénégal mané sénégal ñuma soxlu man sénégalais la damay ñibi mus nga dem ba amé français dem kon yow ñaari nationalité way way ñep bo judo Dakar rek da nga nek français sama xarit bi néna sa neex néna la ci ay guerre né ndax yow mus nga dem guerre Mais ancien combattant là bu ñëwé ba mo ñëw suma kër dañ la won suma titre ancien combattant français fan la guerre fan fu guerre algérie dem na niger xam nga niger waaw hein xam na niger dem na nek na fa dem na algérie nek na fa nek na france aussi bu nek dem na fa mais xalé yi war na mais ancien combattant français la di ma nek xalé amna li xamé na titre ancien combattant france légui bo démé suba kër man na la ko lénde di la la ko yégal waxi yémen joju nga ko bëgg laaj ja bu len ma ci bolé ah ndax yémen na taxone ñu yémen ñu enfermé ñu yémen du xam na yémen mais yémen dé man dé man pa wuy len ñom passé na fofu wa ñom wuy len man bi auto man ma na nek fa yémen non mom dafa né mais pour man li ma intéressé mom dafa né xalé yi jamono buñ tol ni moy militaire yi ñu wara dem yémen pour xéxi do len di lan nga len di xalatal yow militaire xam nga man def na ben téré waaw ci armée nationale waaw keneen bindu ko budul man waaw dama wax ne ñu fi dañu am armée d'élite waaw armée bu xamé ne waaw officier ko encadré am nañu formation waaw bu baaxa baax am nañu tradition militaire militaire na boko nekké fu gouvernement fu la jëm le rek fokoy dem Ah non, moy décidé. Di yow yay décidé. Le président mo décidé, mo chef des armées,
fumu décider mi da tan amul lu xara du dem fofu exécuter kon diana li wax exécuter Allah yi yam na ko fofu wax na la kay bay bay non rek ben slogan on nous tue on ne nous déshonore pas pour créer slogan bobu yeen wala nouvelle génération Non, il y a un carré armé. Parce que l'armée sénégalaise, il faut une armée. Il faut une tradition. Il faut que nous soyons là. On nous déshonore, on ne tue pas. Je crois que c'est moi, officier. Si on est demain, si on est demain, il faut que nous soyons là. Il faut que nous soyons là. Il faut que nous soyons là. Je préfère. Je préfère. Je préfère. Je préfère. Maintenant, qui est-ce que nga nek ci armée bi ba 1971 nga nek avocat général cour suprême ah mom lolu waaw 1971 nga nek avocat général cour suprême manam nga nek magistrat magistrat lolu en ça waaw lolu ñangum lan la mom nek gendarmerie nek gendarme nek avocat mom meuna nek waaw xam nga cour suprême waaw dañ ko ben courrel bo xamé né amna ñoo xamé né magistrat yi ñoo fay dugg waaw amna ñoo xamé ay fonctionnaire bo amé 7 ans bo amé 15 ans wala nga nek nga am ses maîtrise en droit bo amé 15 ans def service public ba nga fa dugg waaw ben ci fane bobu la dugg nek mais ñu joggé fi mu nek courrel bo xamé né dañuy liggé ci magistrat yi dañuy liggé bu ci haut fonctionnaire man ci fobra bok ko officier moy haut fonctionnaire biñu na maîtrise man amna doctorat Je suis un docteur. Gouvernance judiciaire. Bon, c'est une juge. Si on a des valeurs, on a des valeurs. C'est ce que j'ai vu. C'est ce que j'ai vu. Je sais pas si c'est ça. Formation, comme les Français, il faut que l'on y ait. Droit, bien que l'on y ait. Niveau, il faut que l'on y ait. Exactement la même chose. On a des valeurs. Si on a des valeurs, on ne peut pas les faire. C'est ce que j'ai vu. Mais c'est ce que j'ai vu. L'organisation est faite. Man limay geussu secteur yeb lay geussu xam ni ñu doxé pour set fu ñu wara jaar pour gëna jox ko loolu gën ko améliorer loolu motax may def justice comme ni mako defon yeneen sax deug la ñu ñëw ci procès abré cour bi nga xamantene ni union africaine taxawal nako ban jëriñ la ci population africaine mëna jëriñu xam nga loi xam loi dañ ko wara appliquer képp ko xamné def la wara dal ak kër bu ci juddou wala sa fonction yoy amul non après bu ñu yéké né amna ci loi bi lu ko wara dal fogg yu atté ko waaw do sé né ki président la won wala ki doomu ki la doomu président la wala dañ yoon dafa wara nek fu nek waaw après bu ñu yaakaaré né afrique ak monde entier bi xamné amna fu mu jaar amna lu mu def ci réewum Alors, war nañ ko jugé ñu jugé ko nak war nañ dañuy def yoon lañ ko tek ak sa war nañ la baye ba nga wacc bu nga togi def jaxu yoon waron na mëna may gaay ñu jëri la bañ la baye ba sa mandat jeex souvent ya des coup d'état nga yoré sa nguur mom dafa defon coup d'état yoré nguuram ñu defal ko coup d'état def coup d'état def début waaw lo def ñu fayuko mom bo def coup d'état fokk nga xarne xamne nek dañuy def coup d'état ci yow waaw justice bi légui dafa bëri waxal ci kaw sa wax il faut wax ci kaw sunu justice bi leg waaw waaw dafa beuri ci kasso yi ñu ñu tecc ci erreur lool la wax ño xamni wala buñu leen tejju ci erreur aussi da ngay gis ni juge bi leen di tecc warna meuna warna am wala warna clément touti parce que gis nga ci arbitre football di nga gis ni arbitre jour nek en danger pour guen waaw
mais def dara mu récupérer ko baña yak match bi guen carton wa du guen carton du sanctionner mo gis ni ñun suñu justice bi est ce que du liñuy sanctionner dafa bari mo sax suñu kasso yi fess fess gi mu fess parce que suñu kasso yi dafa surpeuplé dafa bari ay nit da nga lim wax kilifa dafa am ay paquetage dañ leen di dajalé dañuy dajalé ñi nga xamni ñu détenu yi di leen paqueté dafa metti ci xol est ce que du justice bi war nañu mëna xolaat lool non ñaar yef le waaw ñu wara séparé waaw ki xamé da fay atté ak condition yi muy atté waaw gëru ak ka nga xamé dañ ko condamné ba paré mo am fu mu tédd waaw dék organisation la laaj waaw man suma gis prison yi dañ ko wara yok diatre ko defar ko mu bax lolou leneen man amna benn bes man amna benn bes ma dem di visiter rebeus ben bo ma ngi nek maire mais suma rango dafa tour dama fa gis dafa jaadul bonne prison yi war len aménager organiser len def ko région bu nek wala département bu nek prison bo xamene dafa dignité nit fokk ñu respecter ko nit même lo def bañu ko ndamé nit nga am dignité da ko respecter donc fofu la d'accord ak yow mais war nañu aménager prison yi lolu ça n'a rien à voir juge bi nga xamene rolam moy ñew di atté amna ki moy na yoon ñi andi ko ci yoon jarab yoy mom juge bi daf ko wara dañ bari yow ko sa juge ba kenn du tok lu yag ci prison avant ñu atté nañ wax nit ñi baña def li wara yok yalla bu def mo doy yalla bu kenn def dara yalla def jeex yalla def jeex legui def def mo mul ta jeex mom legui ci lolu def ci lolu kilifa gi donc jamono yo nga nekké cour suprême senghor fekk ko fa ne ko doyoma fi dama bëgg nga ñëw nek sama wét kon donc liggéey na ak senghor en tant que secrétaire général de la présidence de la république kon jang kat senghor demandé le lolu secrétaire senghor samb waaw légui lolu jamono senghor goju wote nak jamono tay côtoyer nga senghor nek nga secrétaire général lan moy différence am ak ñi nga xamni après senghor abdou diouf ablaye wad ba ki fi nek tay lewa kor dior dama senghor million vert la poète président dama nek kor bima nek la am solo ka laj cheikh ma ngi man aw mon ben problème waaw ko suma di politique ma suma ko xalat ma suma ko laj ko suma laj kan mu jappelé ma dafa jek jek rek ñu téléphone président mo lay o ma ñew bu néma nominal secrétaire général pour ñaari raison mën na ko wax tay ñeen deggu waaw bu jekk bi moy ma yow officier nga te dama bëgg président de la république ci defal ma ordre ordre def waaw nga di organiser mako xam nga lolu ñaarel bi mu ne sama papa daf ko mësa jappalé ci politique lu ne def nako sa papa yow waaw ma bi mu taxawal BDS sama papa mo def bari ci Dakarou ndessane ko sengor mëna taxaw ñaar yoy mu ne reconnaissance parce que sama papa defon ak également que man officier la man nako organiser présidence de la république lolu motax mu na alors xam nga lolu dafa am solo alors bu la ñëtte bu la joxe terang li dess ak moy nga defa jël ko ci lolu kenn duko delo terang mo do ci politique mais man dama dem ba ngiro ci rek mais sa man duma politicien ma gis may wax di def dama politicien mais politique fa gëna défar la défar ab dëkk wala défar am réew na na ngol mais bëgg na politicien la jaxé carte nak man sa même da gën ci wa légui man xam nga luma koy laaj ci sango xam na ni dina ko def ay ré wala mu jaaxal ko buma la tassu lé ben tassu ndax sab xel dina dem ci lool buma la né bop lamine in petrol ko untal bop senghor in biryante in phone lan la lay xal ci lan la lay def deug sambu delu fa gane nga ne ko bop wax ko deug bop lamine petrol ko untal bop senghor biryante in phone Oh, je la mère. Ah, c'est quoi? Bon, Lamine Gueye lañ doon wax. May ko? Way, Lamine Gueye gar walé. Mais c'est quoi? Man dama ko naw ci fann yu bari. Cheikh am nañ gantay dé. Bu mag. Xam nga da nga laaj Senghor ak ñi dess. Waaw. Ma sonna ko ministre Senghor. Waaw. Nek na ministre Abdou Diouf, nek na Ablaye Wade. Alors, ñi ñoo ci Macky. Ma sa nek yépp. Ñi ñoo ci Macky légui. Kérok ci Thiès. Journaliste mu laaj bu mu né. Entre Senghor ak Ablaye Wade li différence
manako man secret d'état duma ko wax deug la mais lima gis nak man nako wax moy senghor masuma ko gis mu tardé tardé ben masu tardé réunion bu man bu gagne conseil des ministres wala manifestation bu man def heure pile senghor la bu le recevoir rek heure bu jotté def le recevoir bu tardé bu du le recevoir bu nekkon jamono jité do recevoir ké way ala jamono way recevoir man abdoulaye wadi nak suma xarit la mais deug lay wax dama lay senghor ma suma ko gis mu am retard mais abdoulaye wadi ma suma ko gis mu ñew heure Waaw. Waaw. Naa dara. Waaw. Naa dara wax li waxal ak li ma gis. Wala da dan sarté. Way. Ala. Dara dent mak la won nak. Mais li ma gis ar ci sa. Dent ci rek. Te gisumako toujours ci ima ñi fi nek. Waaw. Moy sangor boko bindé lettre. Citoyen boko bindé. Téléphone la. Ay way ndaw sa. Fofu neex na torop. Mané sangor. Citoyen boko bindé lettre. Citoyen boko bindé ak fo mané nek. Do mané bël. Mam boko do saga sax dina ton. Waaw père de la nation lañ wax père légui lolu dafa dafa am solo taxawal buntu palais ban lay door palais man bo amé recommandation boy def waaw ministre bi nek waaw demay nangou né ak premier ministre sax diko man bind nako waaw yo nek suma téré waaw tantouma oh alors ma bëgg nak ñu changer lolu wallahi il faut respecter les citoyens mo yoré souveraineté li wax ci lolu pouvoir citoyen ñoko ñoy fal bon nak war ñu les respecter deug la citoyen bu mëna doon ak fu mëna joggé buy bindé premier ministre wala ministre de la république def ko wara tont wallahi bu bindé directeur dañ la wara tont ça fait partie de lolu de lu war la deug la citoyen mo moy fal wallahi direct war ñu ko respecter war na dignité bu xamné dañ ko respecter mais bindé kan dal tont du yoon ah du yoon man ma ci d'accord ci lolu et ensuite dañu wax bonne gouvernance di bonne gouvernance pour le commencer nek règle méthode méthode ponctualité ak régularité yoy moy bonne gouvernance lolu la gisone ci senghor wa cheikh legui xotil nga ni wa kon donc nek na ak senghor wax nañu ay qualité yu nga xamni defena ni njib mu ko am yalla mëna la sutural sa njité wa sax reñ yag du deug wa donc mu dem ci nonu senghor def ko ministre santé hein def ko ministre wa def na santé def travaux publics santé jamono ci santé 1000 francs nga faju wa taxawal ma ci fofu dama koy laaj nekko ni ministre santé mo nekk ministre santé yag sa ban toke mo fi waccion parce que ministre yi dañ fi nek ay ebola wacc fi ministre yi am na ñoo xamni tuberculose lañuy dajel am na ñoo xamni typhoid lañuy dajel waga ñi ay wa waga ngas gi yow bañ fa nekké ban ta nek ñaar ben signal la jox avant mo nekk ministre fofu waaw ñu xama sa jaar ñep daawu ñu at fofu waaw man am na juroom ñaaret mu dafa 7 ans mom santé mais yow ban ki nga dajalon ban fébar bari bo la jëmé séñu muy dëgg waaw médecin sénégalais yépp waaw xam nañu révolution bi am ci santé ya ko dé man la jogé tabana région bu nekk hôpital centre de santé département bu nek amna hein formé nañu ay personnel je crois que ba liñu wax soin de santé primaire même si all bi ñew ci ben dekk rek mu tuti li amna ci ben case de santé bo xamné fa il est way fa la jogé il est bop mo la aussi adina bi yépp hein lolu mo tax ñu falor ma président de l'assemblée mondiale de la santé parce que Sénégal mo nekko pilote est-ce que Sénégal xam nañ jobbi amna gan dan ko ma xam nga gan de wa legui ne man non dem ne woyeguma ci limay laaj dama ne ko mom ci jamono joju waaw ban febar bu deuguer bop wala bu jaaxalon senegal nga tombelon dafa amone bo xamne mi ngi la marqué na la ba legui tay tan yaangi deug ebola febar dafa bari xam nga paludisme mu ngi ba legui paludisme yaag na de ko yaag ko ne ak jaare maladie jaare da na bari mais wa ñeeku no ak waga du deug way waxu lepre la waaw lepre waaw waaw tay yep dafa jam donc wer weram nak dafa am évolution du soti ben na dañu tax système bo xamé né moy mokay ar bo xolé l'histoire santé lolu bind na ko sax depuis avant indépendance maladie grande épidémie dan am amatul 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 xam nga amatul légui wañé ko na ba légui bo gisé ñi wax ay diabète ak yoyu c'est parce que des maladies parasitaires dafa wañé ko dafa dañ wañé ko mais bu jéko dañu pourquoi diabète bu bari légui non amon na mais dañu ko gis amé yeneen maladie yo xamé ñoko dañ ar lu ñoko dañ ba yoyep dess ma rek légui nak kilifa gi yoy mo légui cheikh man ben wax rek ci santé parce que cheikh gisone légui nit ñi dañuy fièvre ba sonno man dal na ma man tudna goudi
tok ñu grève ngi jël contrat jël engagement bañ ko def lolu moy envenimé yefi bo togué ba xamné li man nga ko def ci gouvernement mais da koy def wallahi mais promettre syndicat yi da dina def li da def li def yu bari yu mel nañu moy indi situation mais man nga kana fa ba son ma suba ben grève la am té man mako régler gatchangalama quel mérite cheikh khoussa ah kilifa gi légui nak ñu ñëw fi nga xamné nak motax sénégal xam la moy ba nga nekké maire Dakar Ismaël Lo way koy 2003 2004 ba 2010 17 ans nga nek ko maire Dakar 17 ans la ko nek hein 2003 2004 ba 2010 ana mo jël pitch ci ki waaw mo jël pitch ci maire yi maire bien waaw 17 ans chambre yaangi nelaw je crois bien que ni nelaw ma damay foural alaaji beug na xam ci 17 ans yoyu réalisation yi nga xamné def ko Dakar gi te ñu ci texte mo mi len Dakar nak mo def lepp ah pap job day mom point yi waaw han khalifa sall han est ce que momu lampe yi ci mbedd mi waaw han ah piscine olympique yi pap jobako immigré ismaël lo ci way ga neena ñi nan kenn momu len ñoo mëna sédé manam wuyu yi xamnañ ni ki liggé na ko yoy jaxan le lan moy jaxan yo mo yoy bo def ki bi def da fay wax lu ko neex waaw i da fay wax lu ko neex man na ko defal mais ma de plan bi ma de financement bi tunnel yak yoy way way yef piscine bi yef na ko def bu ko bolé bu ko fi la jël way point point ñu ma deg hein point nga la jël waaw non yow do wax waaw centre de santé yi nek ci arrondissement yep man ma ko def 19 centre de santé eh ñu nan boy pap yo non kayit yaangi fi ma dañ ko vérifier man mako négocier mom nak peut-être inauguration man nako am nga fekk ñu rek ñu tax ba mu paré nga ñew ak da nga théorie mom mo pratiquer da nga théoriquement ya ko ñu projet bi li ñu yoron dañ ko fa xoti ci loxo han wa yow la wa la dañ ko fa xoti wa ba dégg yow rek ñu dem assemblée way délégation spéciale di ñu ci ñew di ñu ci lolu wa man dégg na gis na pap jëw bu wax né centre de santé moko def da fa na faire dafa je defay na fe hmm mom xamna deugul waaw man nako do da tan jaangi jog de way retu li bu jaangi jog de ngay dem de teeram de man na mako wax banque mondiale ñu finance man mané li lañu def lañu def centre arrondissement bu def ñu def hôtel de ville hmm atene bu def stade def marché def centre de santé sans sécurité yoy mako bind jox ko ñu finance piscine olympique kuko defar ci Dakar gi man ma defar la jël ba point xam nga point waaw association bi nga xamné dañu géré non man nak man ba na Sénégal man baye na Sénégal wa légui tunnel yi oui man légui Guinée la ñu ko faalé 2001 dafa fekk piscine ma bind ko lettre waaw nako piscine bi dama bëgg vraiment mu xol ko xita man ma bind piscine mu bari waaw alors mu bëgg ko inaugurer samu invité ma man lolu du ko nangu ah dede man duma nangu lolu man amna fayda bo xamne duma defar ba pare nga ne yang ko inaugurer man mako inaugurer avant mu ñew ma mo bobisé ñu dem inaugurer ko e fi yaa wa légui mom neena mo defar pont yi
Point. Je ne sais pas si vous avez étudié pour ce que je veux dire. Mais c'est un socialiste pour nous faire étudier. Mais l'État ne fait pas. Il y a un plan. Mais il y a un mérite. Il y a un mérite. État, il continue. Il continue, d'accord. Il y a un mérite. C'est dommage. J'appelle mon combat pour Dakar. Je suis venu à Dakar. Je suis venu à Dakar. Ñaari témèr ak juroom fokk auto amunu ben ak lenen ak lenen ci bilan bi amono ñu budget moins de 1 million 1 milliard yobunako plus de 20 milliards fayna dette yo xamé né pour 20 milliards c'est important bor yo xamé né pour lool donc Dakar ko ñu mel mais ça ñu kan dio fi def boko génné dara du fi dess ya poñ Dakar kon ya poñ Dakar yow yaay borom Dakar sumay mam ñoo gor Dakar bon dama ko wara liggey lolu motax ma volontaire dama newon ministre ñu set maire Dakar ma démissioné pour que maire wa liggey lan so famille ñoo ak ñeneen ñoo and kare kare ko lolu motax dafa wuté ki joggé feulé ci Allah ba ñew nek maire mënu nek nga ni mom dafa nostalgique ci Dakar ba liggey wa wala dé waaw parce que mom ni mi waxé ni dafa melni yow da ngay wax ni maire ya ci mën Kulu maire ci Sénégal ya ci mo parce que après yow délégation spécialement am après Pape Diop ñew Khalifa Sall ñew man defena né yow bu féké defon nga 10 Pape Diop defna 50 Khalifa tay defna 125 accident ak bon vouloir de wat le Pape Diop tout seul manu nek maire Dakar manu nek mais avant là am nga ba avant changement bo amé nga bu ñewé da fay yobale lepp lolu moko fendi accident mais tout cela non gisuma ben qualité bu tax mu war ko nek gisuma mu yalla bal gis ko beuguma wax ci nit deug la mais lolu moy deug mais khalifa na dafa wuté ak Pape Diop khalifa man mako yar bu and ak man 17 ans la am ñu formé ko 1983 bi nek maire khalifa était adjoint ala dimbal man dafa xam nga amna expérience amna xam amna expérience mais nak li am yeey moy dañ ko xex ya tajat li ñi li ci liggéey yeb ya xam nañ wa leg kilifa gi leg kilifa gi man kon dama yakar ne ya nga dom liggey Dakar leg lan mo la jotal ak Ablaye Wade ba nga xamne dafa ñew rek ne ko dama bëgg nga jog wa Wade dako dak kay man lool bu ko nako laaje mom la la wa pes la won pes la pi is la won kay Wade la dak non li imu defé Wade bu ñewé communauté urbaine le dindi wa communauté mo ëmb région Dakar yépp ah lolu ki yépp système d'acte la ko yoron xam nga pour ñu yakar nak man force bo xamé ni dañ koy dañ mo wara xaar la dom déstabiliser ñu foxati ko sima loxo dañ ko foxati tu man yeguma ba légui fa tollu notifier ñuma né di suru le communauté ba deug c'est mo ngi nek PS ba légui ça c'est la politique pourtant communauté ba dox na bu son mais PS la won ñom ñu nek au pouvoir Tant pis, on a fait des élections. Nous avons gagné, c'est la démocratie. Mais nous, l'alignement, nous avons le premier décret, suppression de la communauté urbaine. Non, moi, là, ce n'est pas l'État. C'est personnalisé, c'est politisé cette décision. Ce n'est pas normal. Alors que la communauté urbaine fonctionnait normalement. Normalement, à mon difficulté, parce que simplement, c'est des problèmes de financement, mais il y a eu une correcte. Monsieur Loum, vous n'êtes que Premier ministre, d'ailleurs, vous ne m'avez pas lancé à Loum. Michel, ni ma référence, comme il est sur le bassin, financement, manager. Mais nous, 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 nous,
am doole rek wala sen doole ni ni tassal ni tassal lu fa nek dara nekuma mais khalifa yena ngi liggey ni liggey khalifa si ni dame les maires les maires les responsables ni ko baye mu liggey mais yangi jël ay conseils diko jox hein bu ñewé laaj ma jox ko man ma taw war na ñew nak ndax li ma xamné li ma mëna témoigner moy sur le mat 40 ans nit bu ané mom 40 ans dina am jikko yi mu jël ci yow deug la hein té gisuma dara lo xamé né wané na ki mëna ko yow yoré nako wané nako deug la man lool la mëna wax mais Ablaye Wade la jëk jëk na nommé le ministre d'état aussi n'est-ce pas Ablaye Wade ah wala loolu wala loolu Ablaye Wade suma xarit dimu néwul dara dimu néwul dara la wax rek opposition ma nek au pouvoir dama ko don dem di setti man xawma lan moy xarit ko xarit ko jappelé lu mu bëgg ma def ko parce que man non la gissé dama xamné sénégalais la amna compétence amna volonté pour travailler pour réew mi ah lu mu laaj ni jappelé ko ci lool dëgg la mais bu nek président nak mu def le ministre d'état way bi yagal sa ba mu def ministre d'état dañ tok bu peut-être jëmono lu nek def nako man ma bëggul won dem mu yakana bu né président suma xarit dama koy tép man duma top nit parce que man dama am lu may sam nga am ay valeur ma top nit pourquoi wallahi bama soxla nga dem dama la soxla pour and liguey d'accord mais top ma top na ma transhumance ak ay suma ko sinit xam lolu pourquoi xamoko xamoko man ma mari yomay top ku may top am ku may top mais kuma and lo man nak nawle xam nga nawle li wax nawle waaw nawle moy bo duggé ci kamb mu and ak yow bo yégué ci kaw mu and ak yow bo rek ci jamm mo wax lako bo new ci bax mo wax lolou moy nawle man nawle la bëgg andal donc Ablaye Wade bo taw ba yamono rek ba dégg ci radio bi dama néw ministre d'état ala ma ñew et mu wax ma parce que bo xuba ci ma nangu sax parce que secteur bobu dafa intéressé décentralisation Sénégal ñu ko réformer dafa ma intéressé dëgg la en 5 mois defal na ko rapport mune ma rapport masuko nit masuko jox rapport mel non yak defal rapport man mako bindi rapport jox nek sama mission li la legui nak da fay bëgg genn dem suma am suma liberté mais si jam ak salam te dañuy tok waxtan cheikh lañ ñew ci ni mais def suma mission dem waxtu mi ñuy dab fekk na def nako rapport te rapport bu mi ko topol li ñu wax décentralisation yoy yakar na ne di difficulté ñu am du am d'accord xam bi warul na sal waaw jara def kilifa bi il faut ma kilifa gi il faut ma émission bi di ngonal kër gi dafa am ñoo xam ñoo ñu gungé ah manam moy sponsor yi ah nga xam na ñom ñoo bokk ak ñu nday ak bay duñu jappalé suñu émission bi di ñew di jaay sen marchandise fi ndax marchandise jaay ko fu muy jaré lolu jobi di xamuñu ko jaayen ya ko xam lolu jaayen ya ko xam marchandise jaay ko fu muy jaré Aladji Sané ñëwul ci wa Touba Gaz ki moy Touba Gaz xam nga ko Touba Gaz way way Touba dina ko di gis rek yow da la gis ci télévision xam nga très bien sa la mel ñom comme ni nga mel hein dañoo bëgg seen réew ay doomu réew mi ñom fu mu nek sa wa Touba Gaz fi ci réew mi la fi ci réew mi ñi ngi fi mbaaw boru mbaaw gi ay doomu réew mi ñoko mom ay doomu réew mi ñoo ci liggéey jox nañ leen certification ISO ci ko moy wa ñom nangul nañ leen li ñuy def ni mën nañ ko yit nangul nañ leen ko wa li ñoy Touba Gaz ñoo ñu gungé ci émission bi kilifa gi orange money amna bi 9 kilo baangi ni 9 kilo baangi ni wa ngi ni wa 9 kilo bi wa bo mëna orange money xam nga ko ma di ma suma mbokk yi nek ci périphérie bi amuñu doole li ngay yombali dafa yomb yomb na sakkan patriote deug amna sécurité xam suma mbokk yi ñu bari dañu am moyen waaw soor nañ lepp ñep lepp lañ soor ñu soor nañ lepp le kilifa gi orange money xam na Sonatel xam nga len moy ñi wa orange money ñom nak askan wi len taxa juk askan wi lañuy liggéeyal manam da nga jël sa xaaliss denc ko ci sa portable banque la bo xamni sa portable la nek so beugé fay sa facture courant da ngay fay ci sa compte orange money te do bouger sa bir nek ngay teud fay sa facture courant ba nga fay sa facture ndox ex caf canal baobab yonne ci khalis recevoir ci khalis jënd ci crédit lepp dang koy def sa bir nek do rang do ñak do son lolu moy orange money te pour ubi compte bi do joxe deureum da ngay ñew rek joxe sa carte d'identité ñu ibilu ko bu la nexe jënd essence fay sa c'est le miracle c'est le miracle content ñom école bu jëk la ji génné waaw yoy mom mënu ko sa bop dina ko gis mo portable message bi mais ba légui
xawma nu muy doxé légui comprendre nga ni ma la ko expliquer dëgg na la bo démé nak dina jëma sét suba nga and ak monsieur bay ngeen ubbi ko wax la li moy poudre magique sourire ki poudre la bi nga xamni pour brosse la président waaw da ngay jël sa pat sa brosse nga toyal ko touti nga def ko ci poudre bi nga brosse bu da fay wex tal ki ma borox ñu ko gis waaw da fay wex tal maison production bi mi ngi nek Touba Sandaga 3e étage ñu nanko Cheikhou Na Mbacké trading mokoy def waaw mokoy andi ci rew mi laboratoire mi ministère de la santé bitim rew la koy jëlé bitim rew la koy jëlé ci ay anam yu bax anam yu sel anam yu woor mu andi ko fi ci rew mi gaay étudier ko nang ko baye mu dem ci marché bi mom c'est le miracle quoi biako mom momit biako mom da bindi lettre wax le lu ci xalat jeexna mom lepp lettre la jeexna le kilifa ñe warare ki ah man le xam nga fumay ñew ginaaw juroom mil tañu jessé waaw il faut nga laaj ko bëgg bëggum ci réew mi ak lan la bëgg waaw mom la koy wax ni xam nga lu ko bëgg laaj président parce que waaw mom nek nak sengo waaw nek nak abdou diouf waaw nek nak Ablaye Wade waaw ba tay mi ngi nek Macky Sall waaw mi ngi nek conseil économique et social bu Macky Sall waaw ma bëgg ko laaj en résumé waaw mu wax ñu politique bi noko gisé jamono ji nan nga gisé président yoyu fi nekkon ak no gisé réew mi ak lo nar ci réew mi yow mais lolu dafa yaatu dé xam nga ndax ñepp cotoway na len xam na len dama fekk lepp Macky Sall wax da wax ci mom président bi xol lo xam ci mom 1960 dama fekk dama ci jouer des rôles importants si ni defé état bi administration bi lepp fek na ko président politique mi nek dama nek acteur bi ko ne wona observateur ma nek acteur ba dara jaxul ba pour man nek lima ko gisse man moko tonk ci wax ba tamay bindé dama bindé yépp bindé na 15 livres pour que nit bindé na fukki téré ak djuroom yépp ci état sénégal fukki institution bi ni muy doxé assemblée présidence la ci institution yi ni muy doxé finance bi ni muy doxé administration bi ni bu ko xalé yi wala sénégalais yi mën na xam ko ci bari bo gisé suñu démocratie doxul ni mo wara doxé dañu xaya di saganté nek mais dañu ñak xam mag mu xam taw xul ba ko xamné am nga xam da ngay am benen comportement boyam te buñu bëggé démocratie fokk nit ñi xam ñu jëmé élection mu démé administration am réew ñu koy doxal te livre ñu ngi université bi na ci mat fukk téré ñu ngi université ñu koy publier nañ ko par mais nak lolu doy mom la lay xam lu may wax luma bëgg parce que président mu ngi lay sétan yow homme d'état nga xam nga état lan ngay wax Macky Sall ci réewum Sénégal ci tollu non Macky ma dama koy encourager rek parce que Macky Yalla xamna mo Yalla ko tax lu wax kan fess sou bet rek ci setuma dara alors limu par rapport à aux autres Abdou Diouf Senghor Ablaye Wade Senghor c'était le bâtisseur de la démocratie l'économiste clairvoyant de réputation mondiale bon nak plafond bi ñu ci top ñoko wara def mais bo baye plafond bi def lenen bëgg tabaxat ben kër xam nga dafay jaxlé dëgg la di dëgg li ma ñaan rek moy état mu am continuité ci mëna falu tamit ngay yox ko mais do wañ bu wañ wara do tej yok ci mais bu xëgë da ñëw tej keneen di tabaxat keneen ñëw tej di ñu dem fenn Sénégal ñak li ñu def rek président lu mu def hein fondation lu ba fi dëgg mais il faut se féliciter que Sénégal am na démocratie bi ngi def élection hein di changer président te yeen réew amul xuso ci Macky Dakar lolu déjà c'est acquis la wa légui Macky loko wax Macky loko wax Macky infrastructure yakku na Macky loko wax nga dem Sénégal ci mbedd bu tabax bon yoy dañu boré xam nga damay dégg né Macky limuy def kenn dem ko lolu xam nga wax lé rek amul ñu liggéey ay 40 ans tabax Sénégal ngay ki ñew barke demb di mu fi def kenn demb ah mais amna mais nak kilifa gi 40 ans yoyu nak amna dé do na do way wax ko politique de quoi mais ça ne tient pas lu nek man Mamadou Diop ministre des travaux publics tabax na 1000 km ci Sénégal yépp mako défa la route de contournement la Gambie la route qui travaille le fleuve bu démé Casamance toutes les routes mako def mako concevoir réaliser ko et pourtant waxuma dara donc état dafa am ko ngay médiatiser mais par rapport ak actuellement li nga xam tane mom nga xalat ci président mi comme mandat 5 ans ak 7 ans yi hein mandat 5 ans Macky nena mom 5 ans lay def
assemblée nationale non 7 ans parce que voté wuñ ko ko waxe mom moko wax te genn forcé ko moko wax mu respecter parole constitution faut que le président respecte engagement bi wujël vis-à-vis du Sénégal ñepp dañu tok wax di rek mais constitution bi nak constitution bi rek 7 ans la néna hein 7 ans la bin donc faut ñu modifier constitution bi ah mais sa war nañ ko modifier ndax benn wax hein non pas moi quoi man dama sa am dara dama fekke am nga alaaji kilifa gi légi bu fekkone dañu bëgg dañ ko bëgg modifier comme nako Ablaye Wade bëggone modifier ci lu arranger wul peuple lan lañ fexone touche pas xam nga modification constitution ma ngi ñew mais légui ñom parce que 5 ans bi arranger na lan rek ñu ne il faut mu la constitution kon constitution bi da ci lu len arranger lañ koy laal lu len arranger wul buñ ko laal xam nga Macky Sall en tant que président amna solution yu bari mu mëna def mëna démissionner mais vous démissionnez démissionnez constitution bi bu nga fa faut ñu modifier constitution dañu né ça mu dé nak plusieurs fois dañ ko modifier par la voie parlementaire alors que disposition bi concernant le mandat du président le nombre de mandats et la durée daf na disposition bobu kenn mënu ko changer sans référendum dañ ko finir constitution voilà il faut un référendum pour que ñu mënu fait constitution bi ku ci wax leneen bu dañ ko bind suma bo démé légui suma table bangi ci liguey mo ngi tax sota cheikh legui mom lan la bëgg ci sénégal mo ko ci jëmum référendum bi fokk mom parce que mais limay conseil rek président waaw c'est ma rakala waaw parce que volontairement la ko japp xam nga lu ci gëna nek moy lutax mu nek sa dom sax 1961 le président Macky Sall djoud 1961 bobu mom commandant la won gendarmerie Sine Saloum ba Macky Djoudo en 1961 donc kon war nga wara manam xamama ko ba nak amna droit APR ni balega conseil mercato bi APR lu mana am ne respecter engagement bi mais nak il faut tout faire selon les lois de la constitution mom il a consulté le conseil constitutionnel qui va répondre hein jox la voix mais man lima lire c'est constitution bi yoro ma numéro article bi mais dañ ñaari phrase bi ñu né le mandat du président c'est 2 ans de 2 fois 5 ans wa benen bi ñu né 7 ans wa nombre de mandat ak durée wa mais article bi si man jëlé ci mako gissé ni ko rédiger mo baxul dafa am confusion lolu mo di wax ju bari hein leg ñaari phrase nan la war def troisième deuxième alinéa premier alinéa bi dañu wax né ces dispositions kan xam aussi ñaari phrase wala ben phrase ne peuvent être modifiées ou changées ou révisées que par référendum donc que le rek mais bo xolé deug l'esprit bi nga xamné mo nek à la base nga xamné c'est par référendum qu'on peut modifier alors de ce temps là dafa am histoire 1992 président Abdou Diouf dafa teurel ben courriel ben cellule groupe parti sénégal yépp ñu waxtan pour changer code électoral man ma représente won Abdou Diouf et PS alors si proposé ñi def bu jëkkon mandat 5 ans le mais sans limite c'est quoi référendum rek alors ñu fokk ñu limiter ko ñi né il faut mandat de 2 ans deux mandats de 7 ans man ma proposé 3 mandats de 5 ans direct mais 15 ans mais si man la jagee 17 ans alors bi ñu waxé ba paré bi togué pendant 6 mois ñu discuter mané légui waaw man 3 mandats la waxone yeen gëna 2 légui nanguna d'accord 2 mais yéri fo ngeen fekk ma ci yeen 5 ans waxone man may nek 7 parce que man dama yakarne 2 fois 7 14 la ah da ngay am 14 et 15 ben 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 alors dama len nax fofu pour def yu ñoo ben nga def ñu topama alors ñu topa ci lolu mo di 7 ans mais en réalité d'accord lolu fo la joggé man ma suma idée bi suma man la joggé deug la deug mais ñu ma pour calculer légui kilifa gi mom lan la bëgg ci Sénégal waaw kay ma parce que amna parti partam mu tuddu parti bi mi ngi tuddu be do bëgg mom mu nek ci hein ah mu ñu ci parti dama lay bind dama lay bind ci BDS la parti bi tuddu sa bonay nga fanga ma ke def député dang ko def député nga ma def député dama lay ko def amé donc mi ngi nek bloc pour la démocratie et la solidarité hein man xam nga lolo ma jaxal man setu la jor la man sama kon dal ba nga bëgg nek président réew mi wala wessul ah da wessul pour ñu tejé ko rek ndax xam nga man waaw
Je suis allé à l'école. Le président Mamadou Diss, c'est le Sénégal. Bon, pendant 55 ans, je suis là. Mais ni du doyen. Lu nek dafa am apa réñu yi et yalla rek suñu borom rek modul boy dem ba bakkar xamul mais nit dafa am limite wallahi man xamna suma limite han motax tekumako ambition pour ne li dama ko bëgg nek mais bo nek planton wala nga nek ingénieur wala administrateur l'essentiel do nek da nga ci wara liggéey bu ñepp xamna li def ko sa waru gëss motax ñepp mënu nek président de la république bo démé ci jakk wala juma bénen ni ngay doon kon dal ci je comprends sénégalais yépp dañu bëgg nek président fuñu jëm man lolu motax ma xamni téguma ko muy objectif parce que ba yakarna li ma waro def ci réew mi def nako han té xamna né léppay jéx bo nak né jéx ci mu gëna rafet lolu motax mané légui démay tok bind ni ma gis réew mi ni mu wara doxé ci fann bu nek pour que ñi ñëw ëlëk man ci sukkunako pour man avance jeureujeuf kilifa gi contane nañ torop contane nañu dila geureum ngeur nga geureumal ñu aussi monsieur gueye mi nga xamni moy vice président commission finance commune ngor almadi nek am ko mandat 5 ans nga nuyul ñuko nga geureumal ñuko bu baax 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 monsieur gueye ah wa dina jereek ñep waaw ñu pour ala ñu ko mbaxane ñoko pour waaw ala ñu ko mbaxane kilifa gi di nga son mbaxane waaw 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 ma je fait di jogi la ah ara di mekk fek ko fele koris ah dama lay gaj ko ngi 1000 mètres ma lay dama daw dama lay gaj ko xale yima len man de ah ñi ngay wax na 20 ans la ko ma xol ma xol te ko ma xol ko takal karawane bi yop ku tak karawane bi han ku lako takal yene non man mako tak sama ko ki dama mu tak karawat sam kontan nañu kilifa gi Tout le monde est là. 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 Tout le monde est là.
ta tawaw ma tay sa xarit ñew da nga ajouter man day dama fe nala bay bi de hi man ataay ni neewon na waye toujours nga menacer ñuko ta toujours da yaay ataay rek tay da suñu kilifa ñew man da xam nga lumay wax wala li di ñew han buma ataay ngeen xam ni doono ko mat bo han bañ ag ci lolu ya wax lo muninu at mu jot ndax mom amul jot waaw at mu jot bunu umé koor insha allah de len indi le peuple bi kilifa gu mag waaw wallahi li mo waral lol ndax mom moy nit ko xamni emission bi jaar na fi jaarati fi jaarati fi te ak mu jot ci carton yalla dina fi jaar ba dañ koy bop diko diko indi inshallah rabbi kilifa gi contane nañu jeureu jeuf yoyu at dina ko am jeureu jeuf tan nga ko wax ya poñe mo poñe senegal da xam nga sa ci luma lay wax waaw xam lu tax ñu amal ko ñukkal waaw ba koor gi commencé ba légui waaw ku ne xam na nak iran daw amul jot de wax nga ko leg sa biir wax juroom ben conférence lay def par jour te yalla mo ne man nak dina len ci xajal ñew ci sen gonom ni bu fi jogen am nañu koy xaar jeureu jeuf ta tardel nañ ko contane nañu kilifa waye nak dama mom nak bala mo tambali xam nañ ni lolu mi ngi ci waaw sunu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ñaata nita doon critiquer limay def bari nañ han bari nañ parce que bu wote ñeneen wote da wote ñeneen di wote waaw mom limay def bu ko ni fay def te dafa poñé de han merci le ah non moy merci bi nak moy merci bi nak woy ma ah lolou nak mo yaangi ne ma jak yaang may gis mané sédel mani ne nga ma jak man sédel nako ma la wax lolou moy merci bi kilifa gi mom mako wax mom lolou mom mako déclarer direct kilifa gi mom amul wel ah lan ko wéddi ko mu yo ah inda illallah dama la kilifa oustaz ni kilifa gi dama assalamu alaykum alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh te jere jeuf wa ngonal nuyu fay nañ la nuyu kilifa radio bi ak tele bi yusuf ndour sa xarit sunu xarit di wax lama daan wax rek ndaysan bok na ci lima ko gënon jappé waxon na len ko fi wallahi TGP bu mu defo nak Babacar Diagne Babacar Diagne do ko no way sunu yaay ma joggé programme sunu sama gram bu yam ci télé bi mu togo mo laaj ko ne ko way ni lu tang ni Babacar ni dama bëgg sama yaay ndaysan ko yusu sa aduna lu ci gëna nakari mu ne ko dama ñoo gis sama yaay ni muy doxé bokku la ñu jigeen ñi doxé ni sox daba mu ne ko sox bobu moma gënu na nakari sama dëgg ndaysan néna may dox yalla boole ma benn docteur ñu waxtaan ak moom ba mu fajal ma sama yaay di dox ni ñepp ndaysan wallahi dagg la mère yi mu sol ni la def nga gis ni ron ko ñi tayé ndaysan ndaysan muy netti lu ndaysan mu ni lolo ko gëna neex ci aduna yow nga naw ko ci lolo man naw ko ci ndax sa neex da wax sank avant ñi commencé ne wén dafa am solo dagg la muy mew it sallallahu alaihi wasallam wax ni ko bëgg ngeerëmu yalla waxul ni julé la koy may di waxul wor waxul aj mak waxul nat asa daf né dom ju bëgg ngeerëmu yalla nako ut ci ndayam ak baye ko bëgg ngeerëmal yalla wor ko ci say wayju nako wut ci say wayju fil dal walidi wa suhtu la fi suhtil walidi est ce que képp ko sa ñaari wayjur gërëm yalla gërëm na ko sa ñaari wayjur méré yalla paré na ci mom kay fexal am seen gërëm lutax parce que bim lay wacc ci suuf gis na ñepp mu tan ñi mu la bolé
wallahi sanex eum ba dafa metti djuroom ñent wër amna benen bu ko gëna garaw oui pan li ci seru yaay dooma tax nawlem gis ko li yaay woddo dom bi judd motax nawle yaay gis li ci seru moy rawle rewle ga ndeysan ndeysan budulon juddu xale bi ken du gis yaay ji limu woddo wallahi ndeysan wallahi koku bu begul yalla du beug deug la way oustaz suñu jamono ji ñu gis na legi bo bari na ci ndaw ñi ñu xamni joxatuñu tir seen wayjuri chaque jour presse bi bindu ko wallahi diw dor na yaayam diw yob na yaayam police diw yob na yaayam police waaw def na li oustaz no jangale jangate ci lool xam nga haaj goor cheikh dafa am lu ñu yalla waxoon ci digeenti way dencante daf le sanex mi defer bopam ba yegg ni ni mu mel neex nako no wuti jigen lu mel non manam ku ne dal manam ci mako jangale ku ne na and ak mo landa akay waw parce que cheikh bu yiwe tak ku yewedi fitna la koy jural deug la motax alquran ni bour gu yiw nañ ko may jigen ju yiw ñu jur dom ju yom dom ju yiw motax tukulor ne yum mujji baba mujji dingal bonata allah xale gogo kon da oustaz nak wax ni oustaz cey oustaz al baladu tayyib yakhruju nabatu bi idni rabbi souf sunne souf sunne ak xam rek lay jur wallahi motax bu fekkonte ne cheikh bi muy ours soxna calculer wul cheikh parce que buy ours soxna bul calculer sa bop calculer dom ji wara judd nga outal ko nday oy way jigen ji buy seek cheikh mum xol cheikh na seet dom ji mu wara jur ak cheikh comme ni ngay amé sa xar ni mo koy misalé leg leg so amonté ladum bu goor bu ko bana kurkur ki am ladum bu jigen su démé ba soxla ci mom dom da na la dama bëggoon sa xar mi tebul ma sama xar deug la mo na romb na xar yu bari yu doon goor waaw mais amuñu race bi mu soxla ay kur kur la jangata ñu fofu legi nak mu jël laadum mom bu jigen te kay ma wax la laadum bobu nga gis bu alaaji goor bi pour mu tebu bu cheikh il faut mu fay ko 50000 waaw dañuy fay dañuy fay ndoxu xar la 50000 dañuy fay 50000 pour deugal li nga wax barbu xar 1 alma yi bañu bëggé race bu baax waaw dañu jël fele boole ak seen xéet ñu croiser len alma yi deugal ak xéet yu ñol ca kaw ñu am doole légui nak li tax ñu boole laadum bu goor ak bu jigen waaw du bu goor be len ñor de du bu jigen bi dom ja dom bi lañuy wajal dom ja dom ja deug na wa légui légui deug na deug wa dama yalla bal ci ci kalama ji ko xamne dal ak chay chay mo nek ci mom ndax possible na buñ ko maye jigen ci say say gu melni mom lan la meuna indi akay alquran wax nako daf ne at tayyibat waaw ye tayyibin xam nga amone na fi emission yu fi amone ñu ñaan ko oustaz ñu di ci wax ñu naan yalla neena jigen meun nañ ko door man nga bacc bacc rek waaw dedet man da anduma ci lool alquran waxewul noon yalla def ne at tayyibat li tayyibin manam jigen ju yiw nagn ko outal gor gu yiw waaw wa tayyibun li tayyibat gor gu yiw nagn ko may jigen ju yiw cheikh ma laaj la ndax ku yiw da la dor muku ku yiw du dor ndax ku yiw da nagn ko dor buñ ko dor bo duggé nak ci aya ba dang fay genné fadribuhunna dugal fa faizuhunna yalla neena yedd rek la mom mais momul yar jigen dal yedd rek jigen ju yiw dañ koy yedd dal deug la boko yedd bu ko ken sédé yow ak mom bu ngeen démé bay teud nga ne ko soxna ci bëggon nañu waxtaan tay bi fi sa neex ndogu sé ak alaaji goor ak baro deug yalla ni nga tege ndogu li neexuma ba neex mi fitax rus na ci ne la wallahi dama joom dama djoum waye dotul am bal mako budé ko yiw moy wax dama djoum ko yiw la moy fa yiw mais nak oustaz ndax
goor ñil goor goor dafa mëna wor dé goor ay gis jigen sa déglu waaw xam nga bobu père bobo wara and waaw jigen ju yi goor bu yi waaw amna benen fu alquran waxat waaw alkhabisatu lilkhabisin walkhabisuna lilkhabisat sunu borom neena suñu budé goor gu jigen ju wuyu waaw nañ ko may goor gu bandi waaw woyu bandé bayam ku nek ak genre pour lan suñu borom nak néna ñaar ñooñu waaw suñu andé ndaw ci day doxé ba 1 heure waaw goor gi ñew 2 heures waaw dom ji ñew di tedd 5 heures du matin ñu kër gi bu ñu xolo muy indi fadri bo honna cioki ba bërsé wa légui légui ñoo la sa ngol yag cioki ban chance lañu am pour ñom pour am jëkër ah diego ko dé xam nga bol bo gis am na couper waaw deug la bol bo gis am na couper waaw ci ñu nek ak la koy saf té kay mo wax la gis nga ko wuyu soko may jigen ju yiw ñu yag du yag parce que lamuy bëgg séxé ak mom ak bëgg ko dundé ak mom ndaw su du ko atal parce que wuyu la goor gu yiwit boko may jigen ju yiwadi duñ mëna yag parce que laaj goor da nan ki sa neex dimbalé ma rek ya cheikh ki mënuñ def da duñ yag parce que limay dund ko lima gëm gëmuko bayyi ma rek ma yéew waye bu li alaaji goor di dund ndaw si diko dund suñ len bolé ñom ñaar do atté cheikh do atté deug la couple bo gis amul problème dañu bokk principe dañu jikko waye bepp couple bu bokul principe budé sey ba yag né ci tolof lay réy motax yalla bëgg ñu tan ku yiw ci goor may ko ku yiw ci jigen yiw nak du jang lan la jang téré ni du tous lool jang la rek yiw lan la nan moy yiw jikko la ak mem jikko ji fu muy joggé jukka jangi joggé ci mew c'est très important way ba ko tar way dama lay laaj mew c'est très important lutax xar melni mu mel lutax beuy melni mu mel lutax nak melni mu mel lutax nit melni mu mel mew mi ci deñu yaay ci lañuy génné xel té xel ci lañuy génné jikko mew mi ci deñu yaay ci lañuy génné xel mo tax nga yor xelu nit suñ la joxé kaas bi nga xol su dé lek nga foon bu foroxé nga bay baangi ni ni ñam bu foroxé nga bay bo xel la lolu xel mo koy liggéey su dé bayima day ñew roof gemiñ gi lek deug la motax mew am solo jigen ñu beuri dañuy oud ay biberon diko nampal sen dom biberon nak mew lu mëna doon xali bi jikko joj lay yoré aha waw sa mu deeng nga lolu dé lé nga gis xalé bu ciurpi melni beuy wala nga romb ay nit do len sa morom bay do len nuyu mbeuke nak yi non lañuy def sa morom bay do ko nuyu sa morom yaay do ko nuyu so dalé ci ko pa bi mune yow xalé bi li ngeen ko père djeggulu de ni waaw père djeggulu ah dem sa yoon gawa de rek dox ba mu neex la nga dindi li sa touboy taxaw di tour ndox comme do nit mala ya koy def mala ya def lolu deug la lolu likoy indi nak mew mala li nga namp la ak xam nga ban oustaz ban sey ci mbeddi fan bo fu mu len nexe lañuy seyé légui amna dang ko bëgg wéd fu mu len chafé rek légui sax ki la nu mu tuddo vis la vis la ñu dal légui dañ ko def yefi giir yi xam nga cheikh waaw légui ki xew ah deug la laaji wax na deug yefu giir yi lay wax waye dañu wara bayyi xel len muy suñu borom neena ben nit bu yaq jappal ne monde bu yaq la ilaha illallah la preuve adama rek la won ñu genn ci hawa ñuy jurante ba monde bi di rir kon ben nit bu yaq peuple bu yaq ulie ke nga wut ay dom wutal nawle dom yomb na mango go dem am nako papa yi am nañ dom mais nawle mo yomb luy nawle jur ca nawle luy nawle nawle moy ni nga mel nga jur ca ko ni mel amna dom jo xamne tay bu bayam deewon khalatul kërëm khalatul alalam mu ngay khalat la bay def ba fi kër gi dana def lu ni mel ba am kër wa leg mais oustaz oustaz man dafa am lu nga xam damay lacc parce que sa wax nak leg ci bir waxam ndax vis ci doomu adam dafa graw amna ñu nga xamni dañu am visu jigenu mbedd
amna ñu nga xamne dañu am visu def ay mbir ci mbedd waaw amna ñu xamne dañu am visu di doré dor amna jigen yo xamne dañ nan ki len dor lañuy gëna bëgg ki len dorul deng nga lool amna jigen yo wax visu yoyu dama defé ne yalla koy def ci doomu adama wala doomu adama koy cultiver ci bopam dedet cheikh yalla duko def sagane ñeembeut la leg leg nga fek garab go xamne dundul deewul bagn ko jeumbate lañ ko sagale cheikh dom nawle la ti dom dafa fort soko jure li tax sallallahu alaihi wasallam wax ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku nek ci yeen muy yow sanex muy iran muy alaj gor muy cheikh muy baro ku ci ne njabot ga nga am sam nga ci waxtu wo demé ba xalé bi rour moy def li sanex wax mu ngay sey ci mbedd wala jigeenu mbedd ko neex donte mu nga ñent jabar wala ñett jabar jaj ak bandé ko gënal xam nga lutax dama la waxon ne li ki jikom baxul bu ko may ku yiw mais pourtant amna ño xamni waaw seen yaay wala seen wayjur baxul ñu ditu ñu duddu don fa exemple ñu duddu bax fa lool dedet da fay am sew sew bu ci ne kay ñewul dafa am sew sew bu ci waaw di nga mbaxu jigen du eut du pinch du medd bir neeg la est ce bir neeg la tambal bir neeg la waaw sanex da nga dox ci medd da jigni te ki sagaram bu la jégué nga daw ci lu wax yalla mu def deug la nga gis ko sañse ni ci télé bi di wax ti mo gëna bon iblis fouf ti bo gisé yérem naw ti iblis mi ñi daw diko moytu mu yakal sunu mam adama ki e ko gëna yees ngay daw kele yow yow nga diko daw ti ki ngay daw mo tane ki nga gëm mbaxu jigen bir neek muy jur sang ci biti mais oustaz oustaz man yalla dogalena janguma du deug ñepp xam nañ ko mais souvent sumay wélante ak ñom man damay dem ak logique parce que dama nan li mo logique ak li mo logique tay ji buñu né jigen jëkërama koy duggal aljanna jigen ñu né kilifam borom kërëm mo koy duggal aljanna yow nga né lan dédé waaw en tout cas d'accord waaw man waaw sama logique li ma jox waaw dama bëgg lool oustaz wax ma ci lool lan la gis nga li cheikh wax baat bob xam nga ku ko fi indi ciet doy ñu gann sa maram mol ñom cheikh ñoko fi indi xam nga luñ ko fi indi seyu africain yappal ne yene ko fi indi commencé nga suñu sey boko sété ñam rek la suñu sey ñun nit ñu jigen amul deug rawati e oustaz waxal rawati na sénégalais jigen du am deug ci jëkkeeram waaw dom du am jëk deug ci wayjuram talibi du am deug ci serignam benn téré binduko deug la wax na lo laaj ma lutax doxi ba 4h wax na lo jaba dugal tangal reer xam nga lutax yu bon yoy deug nga ki dama ne xam nga lutax waaw sallallahu alaihi wasallam discuter nak sayyidna omar waaw ci lan bi ab len ubbay dewe omar de ko soupçonner daf ko ni nga ki nafiq la ki du julit yonentou bi ne ko baye jambour te bu yonentou bi togan gor gey ne ci wetam bu waxe ñaari baat mu joy omar ne ko ki du julit mu ne ko baye jambour te gor gogu di joy domam moy secrétaire mohammed est-ce que dem lu de waaw ñu xey mu de gor ga de waaw koku mo tuma la aishatu ndiaro hey ablem lu ubay mom dula ubni ubay waaw mo tumal aisha ndialo mani gas mbirmi waxne mok safwan lañu bet aisha soxna ñu dubi la won yenen tuba ngi dundu aisha ngi dundu nga nan lan omar ne ko nañ dem bañ deme ba yalla dogal ablem lu ubay de dom bi ñew ne ko sama papa de na mu ne ko sang len ko sang ko tegal mako ma ñew yow sa bay makoy julle yenentibi olu ababakar wo omar wo usman wo ali nga sanex ko meuna andel ci aduna bu deug amul taxawal baye ku mu meuna don la wax ku yalla bind ci souf su ngeen ande nekul ci deug wecc ko yalla rek fi le ciowli yalla fi le li ci kaw souf ñepp ko fi baye yalla teye ko ci loxo
ñu tek ko salallahu alayhi wasallam wo ababakar wo omar wo usman wo ali solo genné ci négam defal na zebo ginaaw bi mu leen noyo nañ dem ñepp jog top ci kaw yenente bi omar lang demul famu wéru jogu fa ababakar geesu ne ko ah omar ñewul de mu wëlbeuti ko yenente bi dawul geesu tourner sa los dawul def ni ah dedet lutax day wëlbeuti so ma sa wo yenente bi fekk mu def ni do def ni neena ku reey def ni ko ku reey ni lay def jakarlo yow ni jakarlo ne la labayka wa sa'adayka wuyuna la yal na nga texe aduna texe allah ay way ndaysan est ce que musul geesu muhammad waaw té lég lég nga da patron diko nuyu muy waxu dem ci la sa ci loxo nan la nan toujours ci la xol lay sani nan la jappal fofu toujours damaay fay wax tour rek toujours baal demal rek xam nañ lepp demal rek setal muhammad day gel day wulbeutiku demal rek ndeysane ba goor day wulbeutiku ba jakarlo yow ne la labayka wa sa'adayka mo yar won de wuyuna la yal na nga texi aduna texi alakhirah oy way est ce que yenen tu bi ne wulbit ne ko omar taal kay mu ñew mu ne ko lu tax ñuy dem demo mu ne ko wa nga woñu ba ñu ñew tok ci ku ne ci ñun di responsable dañ ñuy wax lo ñuy doy wa acci leen ñu dem ju omar xamul fu mu dem omar mom du dem mustafa ne ko wax nga deug ful la le veridique moy omar wax nga deug le veridique lañ ko doon arrêtel fofu waaw arrêtel fofu ban talibi moko fi ñame def serignum fi amul amul chamb yow ñëmé nga loolu képp kuy sétal émission bi té nan ñëmé na ko waxul dëgg ma la ko wax man ira ci talibé ak sëriñ kenn ñëmo ko kenn ñëmo man ay patron ak yépp kuma ci jàpp ma wax la ko man déglul kuma ko def ci pat ay ñëpp yalla ndogal mustafa ne ko wax nga dëgg gis nga kilifa so joomé nangul dina tax bu sa njabot joomé nang bokku na ci yar jikko ji ngay dund nga fexé ba sa njabot diko dund muniko ablem ni ubay mo fatu mom la bëggona dem ñu jullé ko muniko ma laaj la ndax alquran la wala khalat la moy li nga logique waw muniko lan yenentou bi ne ko yalla santu mako sama xel la omar ne ko ñepp yor xel len dom nga nu rawé moy yow la jibril di waxal ngay wax ak ñun gannaaw tay nak sa xel wax ak yow nga wax ak ñun ba dok suñu xel man anduma ci duma jullé bi yéfer est ce que omar xana boy wax ci nit ba mu deena nga bayiko muniko ki ba fu ñu mujju du julit yenen tu bi ne wërëñ omar wëlbeuti ko ñibi kërëm demul ci julé ga hãn taxawal fofu waaw ko ko fi ñëmé def fi ken talibé ak séni ken avancé ñu avancé wa non talibé sax dafa ñu avancé talibé ak séni séni sax dafa gudd patron rek ak employé ak employé ak employé bo yegé ni sa patron ngi dem fenn nga jitu ko fa tek sa cravate taxaw diko si def ma ñew ci nafiq donc ma ñew sa lañu and ak patron yek ñi ma ñew def yoy deug la sallallahu alayhi wasallam deug la dem ba tim ab lem nu ubay ñepp sédé li ñuy sédé mu wara kabar ci la yalla yebal jibril ne ko bu loxom jog soy décrété bu loxom jog ti bu dem armée la ki yéfer la mustafa ni cey omar nga kilifa bu la woy bu la yusso woy alhadji gor laaj la khalat wax ko li deug yeb su deme bam yag kelam dana naw nakala yonentou bi taxaw beug julle yal niko wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri manam bu ko julle ti bul dem armée le xam nga bu ko téré won julle gi man na naxasale dem armée le waw mu téré ko julle ga téré ko dem armée le sallallahu alayhi wasallam wo ababakar koko ñak chance wo usman wo ali ño fa ne yalla ne wa amrum shure baynahu ak wa shawirum fil amri kilifa di diso yi nga bodul diso waxtu wo defé erreur njabot gi ñepp lay jëw ci suuf ti do ko yek waaw nan ma xalla ñew bako rek mu dajale len ne len alquran wacc na yalla neena buma ko julle ti neena buma dem armée le ti neena ab yéfer la kon omar yeyna ma légui nak luy pexé ababakar ne ko mayma dal di wax ak mbolo mi ne len goor gi di seen ngeen ko bi muy crise ñak toy xip dafa am lu wacc lu ko dikkel ma bëggoon ngeen may ko mu yéwé ko
té ngeen sét ku ko taxaw ñu yobbu ko kër loolu la ko rafetalé taxawal fofu ba tay wa kelifa guné war nga am njabot guy défar buy défar buy défar ko xamné bu dara ami fi ci télé bi ñu né xana alaaji goor yeug ko wala gëna xana cheikh ndjay yeug ko wala sanex yeug ko danañ xamné ku ko ci yitt dana ko régler dana ko défar waye tank mbolo du am xana diw yeug ko lu fa yaq dootu défar deugula ababakar defer lola bamu jek ñu rocce ko deglu le li cheikh don laaj bi yoonent bi genné au lieu que mu jëm kërëm da jubal kër omar omar waaw ñi ni ko fo jëm mu ni al haqu ma omarin haythu kana tax ngeen top ma yoratuma ko su dé deug ga mu nga ci omar damay dem ci mom nangul ko ni joomna yalla li la wax jëla sama deug dem ñu top ko nak biñu ñëwé bané sarax ci kër gi fekk mu ngi tëdd mom omar omar mu né bëre xam nga cheikh lutax omar dëgeul dañ ko fekk ci kifir waaw ab toubé cheikh iraminé ci baria bis bu toubé bis moy yalla di sacc di reuy nit bis bu duggé ci diiné malako wax du neexa jiti 100% parce que day xam bon xam ñam na bi ñam bi xam na bon ba paré soxlaatuko mbax gi ng ko wax dang ko ko jox deug na deug mu ñew bu dugg ci kër ga sayna omar gis ko jog taxaw sanex dal likoy kar akolaat ko ré akolaataat ko joy mustafa ne ko li nga def nak na fekk koy def joy légui ré légui mu ne ko ma ñew boba médecin bi nga xamne mo xam na fekk Huzaifa la tudon omar rocce dem ne ko xol ma dañ ma wax legui ben bak te ci gemiñu mustafa la joge dama re joy ci ben place mu ne ma nafiq dana koy def xol ma ndax ci la aka fi bari la ilaha illallah mu xol ko ba pare ne ko yo omar at mi nga juddo nafiq juddu ci eske mu ne ko bindu ko mu bindi kay di jox ko mu ñew ne ko mustafa am mu ne ko fo demone mu ne ko clinique bala demone dama non xol ndax nafiq la te kat sayyiduna muhammad man ta xam nafiq te mu ngay njabot go xamne nafiq moko xam muy husayn yalla mayul ken lepp yenent bi mën ta lire de cheikh munu lire mu ne ko jabb ali ibn abi talib alin xol ko ne ko ah daño wax ne admi omar juddu nafiq juddu mu ne ko yo omar xamna ne do nafiq dama ne la li ci jikko ye la bok waw ne ko nak lutax kon nga re mu ne ko li tax ma re dama xamne santina yalla kilifa bo ande ak mom mu nangu deug dimbali na la motax bima li gisse ma beug bare xamne deug ñew na way la tax mu joy way lima joy lo nak yey se kilifa neexul suma sañon duma la yey ay way eske neexal de mustafa def nak ma laaj nga nak sané lutax yonent bi omar yey ko mu nangu mu nangu sa soxna waru la mëna yey nga nangu ñu xam nga soxna lu ci xam pes dor teud bëggu di duggal dafa ma lek tangalal ma ndox ma sang tangalal ndox ma sangu sama na dugg may ma nan wa yoy rek dal wa wañ wa lal ba ak toroxal ba rek te ñun li tax ma ni la sang dama faté ben goor day wor goor dama def ni li ci jigen ñop goor ko def ci ñom da ngay bëgg jigen fekk ndayam yar ko baye ngay ray lex ba di foor di yegg yegg yambar ki ki ta ndoxan ma ñu may la nga soppi jikko boy doxan ka dang ko wasal sax jeun dang ko xam waas jeun sax ding ko def xam nga saner lu koy def waaw olof day wax ne koy yoddu sekkal waaw lolu la deglu rek koy yoddu sekkal système la système waye budi nit ku yiw xam nga ñaari baat olof du ko tuddu gor ak goré gor ñaar rek ka koy def cheikh ak roqaya ku ci ne gor nga dom ju ngeen jur gor la goré bi goré nak doma koy outal bopam so wété goré so wétalé ko goré so amé goré so ñaké goré sayyiduna muhammad amam ak ñakam kenn musu ko xamé na xar kanam bi ben la bo amé ni mi mel mais oustaz parce que bo woré gis nga wor li gën tax mu bon wa boko défé bala la kenn yedd nga yedd sa bop té li ngay oté budi dëgg la waro mëna wor koy woré wor kën nga
motax ngay gis leg leg goor duggu ci jigen diko nax bo ñewé di nafilé di julenté parce que xam nga né bayam sanex dafa am diiné ku bëgg l'islam la ngay julé diko bab ko goor la rek pa bi né man dé bo sey ki moma gëna ndax diiné ji ci mom fekk mbal gu mu teural la pour xëc la ci indi la dalay nax baro ngi dé so demi ba ci pire nak mu wala jikko ji ma xamné mom la yoré original bi génn original jikko ja ba boba noy def légui mais man oustaz man luma bëgg laaj fofu est ce que ñu bëgg laaj fofu sa aladi doxaan wa niko l'islam waxé est ce que mën nga ci xam jikko ku jigen ki wala est ce que ku jigen ki mën na ci xam sa jikko ku goor ki ndax nenañu ci l'islam xawma boy doxaan mag ni dañ nañ sétlu fé ngay tok mu tok ngelé han bokku nak suñu doxaan légui no yow sa yow lool doko nang ko ko dalé mo waxna la yow xam nga cheikh mala cheikh mala cheikh da mo lu tax bu may wax lolou oustaz cheikh bu jeuk deggol li ma wax dima ko djii yow xam nga pardon bay lolou bay oustaz demo la xam nga cheikh limu wax wax na deug soudé jamono ji waaw dem xol mëno ci xam djiko nit ndax légui xalé yi goor yi ñoy outal seen bop soxna xalé yu jigeen yi ñoy outal seen bop far waaw papa ki lay gennal xale man ta tan lu gën mag mo fi yag mo meuna tan bu jëk da ngay bëgg soxna mag ñi nak buñu tané ay bu jëk da ngay bëgg soxna ñoy la demal ci soxna sa neex jabaram sey kët la jabaram sey kët la nga dem tak doomam li ki ngay tak xamo yaayam dox dajalé rek télé bi ngeen dajé rek yeen ñaar wala ngeen dajé ci estade ba wala ngeen dajé fenen ngeen bëggante seen bëggante ñu may leen kenn xamul jikkoy morom mais bu jëk la nga waxon xalé ba ci théâtre ba ne ko jigen day tok ci poju ndayam bëgg goor fekk ko fa tak lolo amul bu dem waye est ce que goor bu ko fa fekke dina bëgg oustaz ndax man dama joxe ben exemple oustaz cheikh may ma ma ko la xam nga bëgg gi dafa am solo ci soxla waaw kay rek kay ñaara fi ne buma déme sama yaay dama demal takki ma dem da takki dedet du jamono bi cheikh wa jamono ju ñëk ji la la jamono bu jëk ba war nañ ko xol jamono bu jëk ba ak bi du ben dama la wax ni bu jëk jigen xamul goor xamul doxaan jigen xamul far mag ñi daan tok waxtaan badjan ak najaay ñu ni diw toll na ci sey nañ ko may doomu diw bu ñaawé nga téé bu rafété nga téé boba kilifa ngay sey motax ñu daan jur doomi kilifa jamono yi dox di dox ba lolu changer parce que xalé bu jigen xamulon pinch xamulon salon xamulon école yépp amulon toll ya ten ba bojju kay ba légui jamono dafa sax légui jamono bi dox na ba école yi amna da ngay dem internet fenn wala salon yi amna ñu ngi jang école bu boba lawone day wonni mais est ce que nakone du lu xew jamono ji est ce que gënul la xewon jamono jilé jamono mo dox rek parce que xamul tam wax lool xamul tam wax lool oustaz ma jox la ben exemple oustaz dama am sam ben xarit waaw muy tak soxna waaw yaayam niko ma lay wutal soxna waaw muna yaaji baxna wutal ma soxna waaw yaaji nako demal keur diw ci sa dom diw sa nijaay diw dom ma nga fa nga tak ko waaw ba mu deme waaw xale bu jigen bi la dom lacc keur gi waaw ñu dem mu ne ah man da sama yaay ma fi yebal ma ñew xol soxna sama wara tak xale bu goor gi te xale bu jigen mo wara tak la lacc keur gi waaw mu ne ko sama yaay ma yebal de ma wara fe tak soxna waaw mom la nuyu su won ñu ne ko mom nga nuyu legi mo la won keur gi waaw mu ñew ci mom niko donte da nga ñaaw ak da nga rafet rek bëgg na la ndax sama yaay bëgg na bëgg na la ndax sama yaay bëgg na mu dali tak mu tak ko waaw bam ko takke jamono di daw demono di daw mu ñëwaat ci yaaji nako yaay waaw tak na ko bëgg waaw dooma bayyi nak tay ma doxaan mani tak kuma bëgg sama xol ma dem séti man kuma bëgg tak ko xamne man mako bëgg man tak ko yaay ni ko lan demal mu tak ko ni nga ñaara soxna ko sol ni mo tax mais est ce que kon dem doxana sa bop gis bugu ci koy ciet do ji ngay dem po saner saner sa ci ciet do dede saner ma lay wax rek saner fi mako don deglu dugu fa agu fa dama defone day wax ne bam ko takke sey bamu jur fen dem na waye gannaaw tiye nako sagal na yaayam tak kam beug yaay mi delo ko njukal ne ko takal kenen mu tak kam beug tiki ko yaayam beugal na xol ba ca dom ya aw ba da fi de mer na de man ni dem ba ca dom ya oustaz man dama atti sey yaay dama ñew fofu wallahi ndax tay bu fekke da nga beug nit sa yaay andu ci ku goor ki ku jigen ki am andu ci
ñu and dem ben iliman kenen may len ndax l'islam dagalan la lol oustaz wa est ce que bëgg am na ah manam ñaari xalé yi dajé bëggante damay laaj sax est ce que bëgg amatina wala bu amé fomplé fa lo tax oustaz oustaz dafa graw ci ay cot lay wax de nga fu mi miné wax di ay cot lay wax allah di oustaz bu graw lay wax oustaz parce que bëgg ak fa du ben dañuy jaawali mbeugël ak ciofel gis nga ko sop man na def lula neexul man na wax lula neexul ko bëgg lepp ma lay sax dara am dula nakari lolu deug la mbeugël mo yombul ciofel yomb na deug la mbeugël bëgg duma ne amatul bëreetul ci jamono yi waaw ci sa gis gis lutax mbeugël bëreetul ci jamono yi dañ ko xamul parce que intérêt bi du ko tax L'intérêt bi gané ci motax deug la xamoo leg leg yaay ne dom takal feulé mais du askan wa dé du dérèt yiñ soxla ci laadum dé aha luñ soxla waja am xaaliss wala ndaw sa directrice gis nga leg leg sey bi bëgg tass sa bay ne la du tass sa yaay ne la du tass ndax waji teranga bi mam chaque wèr deug la bobu sey nak jarul dom ya bari ci ngay gis nak waju rew surtout mu xam ni mo té kër ga ma lu ko neex def man de xamna ci ko xamni mom bi mu xame ni mom mo te keur gi mom yu na lay def mom bu mere wax lepp sax non yu du kay wax yepp sax grawul yoon yi dañ ko mut mais yu na lay def xale bu jigen bi heure bu ko neex la lu ne d'accord na ma di kat waaw ci question bi ndax leg leg dañuy wax ni ni cheikh wax gor ñi dañ nan ma yor sa aljana waaw nga la jox waaw dañ koy wax de te man nanguma lolou benn goor yorul aljana jabar billahi ken setin ñu delu gina sallallahu alayhi wasallam daf ne tiabi aljana jigen yi la yan la oustaz na julli julli juroom ben na wor weru koor ñaar so amena aji makka ñet so amena genne azaka na sam bopam bu mu njaalo juroom yango neena bu amé jëkkeer mu boole ko ci wa ta'azzuja jëkkeer liñ mujj tudd té alors né nak té bu féké jigen bu amul jëkkeer wala goor gu amul jëkkeer bu fékkon ni jëkkeer ci la ku amul jëkkeer bo déru demal jana wax dëgg yalla ñuy fuy fuy waaw nga dëgg yalla dét bu dé jëkkeer ci la moy yobbu jigen aljana kon jigen ju déti amul jëkkeer do demal jana goor yi nak dañu wara régler sax tay ma wax la ci mustafa waaw sallallahu alayhi wa sallam waaw dan na garder aïcha su jangale ba wacc parce que aïcha mo yoron daara yi sunu borom yenen tubi ni lu way jaxle ti demal mu wax la ko amatuma jot aïcha yor daara ji su jangale ba wacc su ñewé day ñegenaay ci kaw mustafa ndaysan nabi def ni bob bi du ko ray aïcha nelaw aïcha ga ca kaw mu yekati ñegenaay le rofal ko ci bob bi jog ndank genn ci buntu bi xale bu mu seen mu daw kar la ne la aïssa day nelaw daw len ba nele bu den ko ye bu ko ken ye ñun def ak ñolay ye lu tax do ko ye mit ci xel la yore ndeysan cheikh kuy jangale ku ne da nga wara reposer parce que mit ci xel ku ko yor da ngay dalu deug la motax mu dan ko defal nonu ay yenen tubi tun kom na aïssa han xali entrer parce que mustafa do na jangaleen xali fit jangaleen xej jangaleen xetu paka ba bis buñu démé ba xaré am ndaw ñi mëna dem ci guerre bi suñuy entraîner aïssa dafa touti won du seen mur bi ndeysan da touti won waaw mustafa moy tok tunkom ko jog taxaw muy sétan ndeysan ah fa wax sa soxna alhaji kon ki na dé wala do fa wax té soxna tunkom ko muy sétan té aïssa li gëna graw action bu ñew mu tepp mom da defo ni ci souf la taxaw ah ndeysan suñu fay nabi té tanki ba mu waccat ci loss nako defal ndank ci ci xaw nit nga taxaw bu setané ba doyal mu waccam ñun nak yalla roylu wuñu ku dul muhammad sallallahu alaihi wasallam kon nan fo len mana xam nga nak li cheikh wax ci lu muy mujj depp bi depp bi ci lay jëm ñun dugulatu ñu jigen ñi adina jigen ñi ñu jugal safara ah wolbeutiku na musiba rek lañ ñani def lo mais c'est vrai man da ci lolu la bëgg ñew ci safara ci koor gi ci xel yu bari dessa bari ci xel yu bari lu jigen ñi def yi goor ñu bari ñoy toxlo jigen ñi cigarette ño leni jangal nan sangara ño leni ndialo wolo pour woutal len pour woutlo di len wout lo xaliss pour am ñom ñun goor la plupart ngon gu ci jigen ño len ci entraîner lolou deug la leg oustaz nangou nga ko tay ah
nanguna wa yoy xam nga xet gogou yeufal sax dang koy def sa mer bal ma bala cheikh di ñew wa est ce que xam nga ne waxuma sax lool waye sa neex keur yu bari jigen ñeko yor li deug la ak kañu am jom suba tel nga koy xam bo sété kom komu rew mi bu jigen ñepp tey won sen loxo liggey ñu kon senegal yekko kon ñu xori de deug la yene ngi ni bu ngeen dem thiès waxal aladmi rek jabaram mako yor départé dakar man ngay sara ba ba ngay yegg thiès bo yeggé 50 bo yeggé sebi khoutane bo yeggé pout bo duggé thiès sorti ba ci raiba bo jëm tuawon medina fall entre tuawon sorti tuawon ci raiba sorti ba ci station ma keur mam cheikh awa balla mbacke dor ombu luddul jigen bo dugg ngay non télé bi nga né jigen ñe fi dakk liggéey goor ci ñom ñepp ñuy liggéey tay ño yor seeni kër mala ko wax télé bi rek nga né gis nga xam nga sharia dafa waxon ni yi goor la war mo wara dundal mo wara wodd mo wara dekkal alal jeñ la laaji ja ko wara joxe ñaatam ba ta nek fi ci télé bi ñu xarit xam nga lu mu def xombal chaque année wéru koor bu ne moy jënd basan pour jumaa ji moy joxe ciép pour jumaa ji moy joxe dewlin pour jumaa ya lolou yépp ñaatam bako jox ta jigen la lolou rafetna defena ne lolou timit exemple la jigen bu ne war nako war mëna def fi ci réew mi deug la man ñew ci koor ko bëgg ñew avant koor waaw ci lima bëggoon laaj limay waran tak yow fanyé yépp muy lan oustaz dafa am suñu ben xarit bu ñew ci man ñi waxtaan manako safara mi ngi ci kaw suuf waaw mune ma yow xana nga dof loy wax ni safara jaxal na ma seb buñu talla leg yow bo dé bo moye yalla da lay dug maneko man duma mëne safara la dañ lay dugal nga ñuul ñu dindi waat la nga xëm ñu raxasat la dugal la jekk la ba kañ yow sax am nga lo def dina ko laaj après oustaz lool la def lool la bal bam bam ton ci yow ko fé émission go cheikh say laaj rek la indi cheikh mom ngay ngonal tay cheikh waaw oustaz man dal lool bëgg na dal man lu xam nga safara aladi goor du mbir mi han du mbir mi han safara du affaire dedet aljana yi du affaire